beneen bi mu ne mi ngi am ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Makka ak lan mooy ak mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañ nangoo aji ñel aj te lu leew la wala déet. téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. xam nga ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la atte boo xam ne alali jàmbur it nga aji ca yoon du la ne demal ajaati ajuloo waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam sa aj gi suñu borom du ko nangu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu léwul bu nekkee ci alali kii aj bu ne labbayka suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka kon ci sharia aji na kenn du ne ko aji woo defoo farata ji waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na. waaw kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit mu keneen ki di laaj. mu ne boobu laaj jeex na ma laaj ma toll ko mu bari. waaw ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram mën nga koo ñaanal wërsëg bu ca dul lor jullit ca wërsëg wa waaye nag sañ loo koo ñaanal mucc wala texe déedéet man sañ nga koo ñaanal mu tuub nag waaye daganul nga ñu ndegam moom li alquran wa ma kaana istighfaaru ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu inna ibrahima la'awwahun haliim ndegam nit moo sañu la ñaanal baayam bu faatu te nekkul ci diine sañu koo ñaanal ab yonent sax sañu ko kon kenn daganul keneen ñaanal suñu borom jéggal ko moom moo daganul wala mu dem àjjana yooyu daganul nga ñaanal ko kii mu ne lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeri koor yi ci réew yi. waaw weeru koor yi weer yi moom li ma waxoon rek mu ngi demee ni ki rek julli yi xam nga ne bërëb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jote weer yi feeñ itam xam nga ne weer yi moom du jóg ci asamaan si moom faaw mu ngi fi léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba muy suux te taqalikoo wu ñu du feeñ waaye bu ko jant bi rawee tuuti rek ba mu xaw a lëndëm bu ko jiitoo xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw dana wër dana ko ànd ak moom dem si ba jotaat ko weneen yoon maanaam daw fanweeri yoon wala ñeent kii daw ñaar fukk ak juróom-ñeent mu jotaat ko jotaat boobu nag bu fekkee ne jote na ko fu kawe jant bi dana ko jiitu ba so mu xaw a lëndëm ci weer wi balay suuf ñu gis ko fekkente nag daf ko jot boo xam ne fekk nañ ñoom ñaar ñi ngi jegee so ñu soandoo wala jant bi njëkk koo sooyee tuuti wala weer bi njëkk koo sooyee tuuti du feeñ sharia nag li mu santaane mooy gis ci bët waaye yenn tegtal la nanguwul affaire météorologique yooyu yëpp sharia wala yooyu yëpp sharia dàq na ko moom daal moom réew yi ko gis rek war nañoo woor war nañoo wori war nañoo seen gàmmu seen tamxarit seen yëpp mi ngi ci aju ku gisul nag gisuloo rek loolu moom mënul ñàkk gis nga Sénégal nit ñee ko def problème ndax nit ñaari dëkk dañ daan dend ñii gis weeru koor woor ñii bañ koo gis bañ a woor kenn du ko def problème waaye bi nga xam ne dugal nañ ci rajo bi ak télévision yi ñu naan sëriñ sàngam wax na naan diw sàngam bu ko defee féewale nit ñi lañ ci jublu tijaan yi jaar fii naan murid yi sëriñ si la ñuy wooral murid yi jaar fii naan tijaan yi gouvernement bi la ñuy wooral yooyu yëpp ay féewale la waaye ndi nga ñaari nit dama ne mën nañoo bokk benn kër kii yoon woorloo ko kii yoon bañ koo woorloo ko ndax ñaari seede ñu maandu la ñu wax waaye ki ko gisal bopp moom sañu ta bañ a woor léegi bu ngeen bokkee kër gi yow nga teg ci sa bët war nga woor moom mi nga xam ne gisul ñaar ñu ko gis moom sa yoon woorloowu ko kooku moom dañoo mel ne ñi jàng sax dañu mel ne jànguñu dara wala xamatuñu dara topp di coow rek di lëjal nit ñi waaye loolu moom du dara. jërëjëf sëriñ bi kon am na beneen laaj bu am solo ci ñun ñëpp boo xam ne ñoom sax dañoo wax ne bëggoon nañ koo def muy temu conférence bi loolu mooy mu ne dañuy laaj xasaayid yi nga xam ne ñi ngi koy jàng mu ne ndax am na ay xasaayid yoo xam ne yi wareefu koo jàng ak lan mooy payub ñi nga xam ne ñooy jàng xasaayid yooyu muy wax mu ne am na ci xasaayid yoo xam ne dañ ne sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allahu bi barakaat yi mu ne mi ngi ko bindoon ci ama sahib naa bi karam mu ne ndax xasaayid yooyu dafa yitteel rek ca at mooma mu ko bindee wala dana doxit ci yeneen at yudut at moomale loolu mooy laaju waa daayira bi nga xam ne moom lañ bëggoon it nga nee na nga teqantal leen ci ba xam am na ci xasaayid yoo xam ne jàng ko dana lore wala du lore
waaw ci ay yan maqaama la xasaayid yooyu am lu mel ne fulku ak maraatu daa ngi bëri boo xam ne xasaayid yëpp lañ mën a jàng xasaayid yi nag dafa am yu bari yu ci nekk ndax am na ci yoo xam ne sëñ bi mu ko bindee bëggul woon mu feeñ taalibe yee ko feeñal am na ci yoo xam ne am na naar bu ko ci doon laaj lim ko tontu wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun bul topp loo xam ne sa yoon nekku ci xamuloo ca dara mënuloo koo xam xamal ko ne ko xaside googu sax day bëgguma woon mu génn taalibe ko génne rek xasaayid yi ama shahid naa bi karam boobu nga wax sëñ Tuubaa ci boppam dafa bind ne la mu bindoon bi mu demagul ci géej gi lépp dégg ngeen ko ay yoon waxtaan nañ ko ba tàyyi suñu borom nangu ko wax naa leen ñàkk a nangu ci ku demee ne sëñ Tuubaa ni muy demee yi nga xam ne nag moom la bind bi mu jógee ci géej gi ba ca ama shahid naa bi karam ba ne wax na ne ñoddi ak jañ la suñu borom nangu na ko ngërëmal yàllaa ci nekk yi nga xam ne moom la bindaat gannaaw gi ba bi mu fi jóge moom mooy lépp la ci nit man ndax wax na am na fu mu ñaane ne defal sama xasida yi mu féete kaw sëriñu tërbiya ak sëriñu tarqiya waaye nag am na lu xew am na ci xasaayid yoo xam ne ngir nga jëriñu sa dëgg te bañ caa loru dana am ay charte dana laaj laab ak teewlu ak ndigal am na ci xasaayid yoo xam ne ki koy jàng war na cee am ndigal am na teggin yu mu laaj ndax sëñ Tuubaa nee na lépp lu nit jëm te ànd na ci teggin du ca jëriñu te du ca jële texe mu ngi gis nañ ko ci bopp naxetu qadaa il xaaj gannaaw nag dafa ci am xasaayid yoo xam ne màgg na màgg goo xam ne laaj na teggin yu wóor ak xam na nga koy defee bind na xasaayid yi nga xam ne moom tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i salaatu ala nabi ngoo moom ngir ñëpp ku nekk la murit bu nekk ak nit ku baax ku nekk ak jullit bu nekk am na ci xasaayid yoo xam ne am na wet gu njëriñam gën a gaawee dañ koy faral di wax xasaayid yi nga xam ne salaatu ala nabi la àndal day tërbiyee di tarqiya xasaayid ya nag yoo ci xam ne yii dafa mel ne que jazbul qulub day xëcc xolu nit ki jëmee ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi jërëjëf yi nga ci xam ne lu mel ni muwaay bu la day xëcc xolu nit di ko jëmee ci yàlla ak di ko bëggloo yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi yu ci mel ne waqaani xafisul qaahirun jàll maa ni wala yasmu ko mina naasi boobu musluwaay la bu ci mel ne rahmaanu rahim boobu boo amee aajo jule itteel di ko faral di jàng suñu borom dafa bari daal xasida bu nekk waaye yépp am njëriñ bu ci nekk yim bind gannaaw ama shahidna bi karam yépp ñoddi ak jañ la lépp la ci taalibe bi mën bu ci mel ne nag fulk ak jaalibatul maraaxib moom am na secret yu diis yoo xam ne kii bu koy jàng bu ci amee mënee am ndigal moo gën te di ko jàng ko laab ak yéene ak jox ko teggin yi ci war bañ koo ëppal lool ndax turu yàlla wu mag la bismillahi rahmaan te turu yàlla la mu bari na ñu muy lor ñi muy lor a ëpp ñi muy jëriñ ngi ne turu yàlla day xacc xolu nit ki di ko leeral nit ki bu ruuxam setee ba leer lépp lu mu romb mu mel ne seetu rek sa suura maanaam sa image daf cay reflété iblis day dal di naaw di ko wër bu naawee di ko wër dana dugal ay jax-jaxal ci nit ki dana dem ba sikki sàkka ci yàlla tur yàlla dana tax nit génn ci lislaam sax dégg ngeen mbiru abu mahshar falaki ak ni ñu koy waxe moo tax si kër tur yàlla ñu di ci laaj ay charte ki la ko jox na la ko war a jox fam la yemale yem fa lim bi mu la jox yem ca bu ko booleeg leneen boo bëggee àgg ci yàlla fekkee nag nit koo xam ne tuyaaba la bëgg rek moom day wut tuyaaba al isnul am moom bépp tur yàlla digal nañ ko ku nekk ne alquran ni mu ko waxee fadkuruni azkurkum washkuruni wala takfuruni fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا ذكر ak fikru ñëpp lañ ko digal bu fekkee ne nag da ngay sikkar rek ngir bëgg tuyaaba ak ngir
soril seytaane charte yooyu yëpp mën na ci waaye nag na nga ànd ak teggin te na nga faral di ànd ak njàpp bari gi lool ba mu ëppit dana mën na lor am na ñu mu mën a lor ak ñu mu dul lor xëy na waaye bu ñu génnee ci loolu xasaayid yi moom yëpp a am njëriñ yëpp a baax yëpp ay faj lépp murid bu koy jàng na teewlu rek ànd ak yar ak teggin du ko jàng bu baax jàng ci kaw ak jàng ci suuf am na wuute boo xam ne am na lu ci sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan waaye tur yàlla boo ko dee sikkar te bëgg mu dugg la dëgg na sa baat gën a jëmee kaw moo gën wala maa yi nee ñu ki nga xam ne dana mucc ci njistal ba bu dee sikkar ca kaw it du ci njistal sikkar ca kaw moo gën ndax keneen dégg ko roy ko mu am tuyaabaam ak tuyaabay kooka bu fekkee ne wóoluwul ne mën na mucc ci njistal mu sikkar ci suuf loolu mooy seen wuute waaye wuute wuñ ne ki nga xam ne moom du njistal moom mu sikkar ci kaw moo gën ñeneen roy ko ba noppi ak cëram yi koy dégg yépp itam day am wa yaxudul kullu min al xawaasi xistan lahu min zikri rabbi naasi ni ko sëñ Tuubaa waxee dafa wax ne julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbal al qiblati za tarabbu'i mu ne teggee ni turu yàlla mooy na jaam bi toog ci bërëb bu sell bu laab mu feranklaayu wala mu toogee ni kuy julli di toogee jublu penku feranklaayu wala mu def ni kiy julli aw mu tawarrikan kaman saa mu def tawarruk mooy ni nga xam ne kuy julli noonu lay toogee buy taayam wala moo xam ne daf caa war a sonn ngir am ko te nit ci àdduna du am lenn loo xam ne coono jiituwu ko te li gën ci àdduna wuute sa bànneex moo koy maye jullit bi day xam xel ne ànd ak bànneexam moo koy xañ lépp lu mu ñàkk te xeex ak bakkanam moo koy may lépp lu mu am mu xam ne wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee nit ki mënula tëb gën ñëpp wala mu tëb àgg fu kenn àggul waaye day tàmbalee lu tuuti li mu mën te du ko bàyyi ab diir li ko jafe woon dana ko yomb doomu aadama suñu borom bind na ko bind boo xam ne li ñuy tudde ak tàggatu wet gu mu jublu rek mën na caa tàggat boppam ba àgg ci foo xam ne dañuy defe ne dug neen te fekk góorgóorlu rek la yoon wi murid bi war a jaar nag sëñ bi xàll na ko lépp lu mu fi war a xamle na ko ci bind ci wax ak ci jëfam soog fiy jóge lu ci manqué ci nun ñii la ci taalibe yi la waaye du ci moom bi nu waxee nag démb ci mbiri àdduna li fi nekk li ñu fi fekk li ñuy teg suñuy bët di ko gis di ko làmb di ko daj wala mu di nu xeeñ wala nu di ko yëpp lépp ci la sharia aju te lépp daf ko aj ci góor-góorlu doomu aadama àdduna ji bala nga koo am dëgg da nga wuuteeg sa bakkan muñ coono góor-góorlu rawatina àllaaxira kon nag doy na leen rek misaal sëñ Murtada mii sëñ Tuubaa ko jur mu xam li mu war a xam lépp mën a toog këram di jaamu yàlla defu ko yërëm leen di dugg ci avion yi di dem ci réew mu nekk ngir di leen xettali woo leen ngeen daje ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa di beesal seeni xol ngeen di ko gis muy toggoo coono yu mag ngir yàlla ak yonent bi ak yéen kon wan na leen yoon wi weneen yoonu wanin démb laaj yi am na ci laaj boo xam ne ndax léeg-léeg danaa dem ba xuus ci wax ba fàtte woon sax lu doonoon laaj bi am na ko fi laajoon diggante
alfarq bayna al ubudiyatu maanaam ilmul ubudiyati wa ilmu rububiya benn xaaj bi laa tontu woon fàtte bi ci des fàtte saa jëm bi may génn ci saal bi la ci sama xel soog a dem misaaloon nañu ilmul ubudiyati ci ni jaam bi war a def ba boromam di ko xeeñ mu wéy ca bay daj boromam wéy ca bay gis boromam ci bëti xolam nga xam nga ne suñu borom moom bët yi du ko gis ndax alquran nee na laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa latiful xabiir waaye nag nit dana ko gis ci bëti xol gis boo xam ne day moo raw gisu bët ci ilmul ubudiyati boobu nga xam ne ci la nit ki jaar di wéy ba àgg foofu ilmu rububiyati di beneen xam-xam bu sës ak moom te am tuuti lu ñu woote ilmul ubudiyati tàmbalikaay la ilmu rububiyati mooy àggukaay bu la neexee nga ne ilmul ubudiyati mooy baatinu sharia baatinu xaqiqa mooy ilmu rububiya bu la neexee nga ne xam-xamu yont yàlla Muusa mooy ilmu rububiyati ilmul ubudiyati mooy xam-xamu Sayyiduna Xadr xam ngeen ne Sayyiduna Xadr suñu borom joxoon na ko xam-xam boo xam ne joxu ko woon boobu Muusa alayhi salaatu wasalaam ba tax Muusa dox xam la muy defari xam kii mën a jëriñ xam kii mën a lot ku mu gis xam sa démb xam sa tey xam sa ëllëg xam-xam boobu Xadir xamoon te Muusa xamu ko Muusa dafa xam beneen xam-xam bu gën boobu moo di Xadir xam-xamu zahir xam-xamu adduna la xam ci baatin Muusa xam-xamu sunu borom bu ne ilmu rububiyati ak ilmul ubudiyati ñu wutee ilmu rububiyati mooy xam sunu borom fi asmaihi wa sifaatihi xam secret yi turi suñu borom yi xam secret yi melo yi mu meloo xam secret yi jëf yi muy jëf ci jaam ñi loolu mooy ilmu rububiyati ilmu ubudiyati ci ngay jaar ba àgg ba jeexal ko soog a dugg ci ilmu rububiyati ndax Seydina Xadr wàllu la woon yonent yàlla Muusa di yonent bu wàllu yu xamee lu yonent xamul it yonent bee ko gën a xam la gën a jëriñ moom mooy xam suñu borom kii xam mbindeef yi ak xam seeni secret ak ki xam suñu borom xam secret yi turam yi ak meloom yi ak jëfam yi moo féete ko ëpp daraja ilmu rububiyati mooy loolu le ma ne woon kon bu la neexee nga misaali ko Muusa ak Xadr bu la neexee nga misaali ko sharia ak xaqiqa bari na ay misaal lool asmaullahi turi suñu borom yi tur bu ci nekk dafa am secret boo xam ne am na ci jaam yi jaam boo xam ne ca loola lay jëfanteeg moom ci tur secret tur yooyu lay jëfanteeg moom ni nga xam ne dafa am ci jaam yi ku mën a tudd Abdurrahman fa yàlla kii tudd Abdurrahim fa yàlla kii tudd Abdul Aziz fa yàlla kii tudd Abdul Hamid fa yàlla kii tudd Abdul Razaq kii tudd Abdul Jabbar jaam boo ci xam ne bi secret ba mu la bindee dafa aju ciw tur woowa jikkoom ngay amee aw meloom ngay amee nit nga xam ne dañ ko bind ci seeboo mu tudd Mamadou seeboo mu tudd Moussa waaye Abdul Razaq la tudd fa yàlla suñu borom daf koy wërsëgal ba di ko wërsëgal ci lu dul sabab ki nga xam ne dafa tudd Abdul Aziz suñu borom daf koy taal di ko jox kàttan donte jullit la donte yéefar la donte melo mu mën a meloo ak tur wu mu tudd fi nit ñi du ci dara tur wa mu boo ko xam ne secret bi ci tur yàlla yi fa la taxaw loola mooy li compté nga gis nit koo xam ne du sabablu yàlla di ko xéewal nga gis nit kuy sabablu di sonn te amam du toll noonu nga gis nit ku farlu ci jaamu yàlla nga gis nit ku ko gën a néew farlu ba noppi gën koo jege boromam gën ko koo xam nga xam ne kon coobareel suñu borom ak jëflante bi muy jëflante ak jaam yi xam-xam boobu moo di ilmu rububiyyati dafay xóot goo xam ne gannaaw laaj yi bari na du nu mën a dugg ci détail yëpp mën koo misaal ba mu jeex wante kon ilmul ubudiyyati mooy ni ko waxee woon démb ilmu rububiyyati moo féete fii kooku mooy laaj bi nga xam ne moo desoon démb laaj bi jëkk tey mooy suñu borom mais ñu yonent si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu day faral di woo suñu borom ci xasaayid yi yaa rabbana di ko faral di wax ba muy juróom am na ci mag ñi ñoo xam ne nee ñu fépp foo fekk sëriñ bi takkaraar fa yaa rabbana ba ak
julli yi juróom li ci jublu maanaam sekkarab julli gu ci nekk ci nit nga xam ne sellal na àggal na jihaadu nafsi di teewlu ga ca war waxtu wu ci nekk ak na muy jeexitale ci xolam ak la muy def ci moom loola la sëñ Tuubaa def ci yaa rabbana bu ci nekk ci juróomi yaa rabbana yi mu ànd ak juróomi julli yi nga xam ne benn bu ci nekk dafa ci ñaan suñu borom defal ko secret boo xam ne nit ki mënu koo am lu dul ci julli tisbaar bii mënu koo amee lu dul ci julli takkusaan bii mënu koo amee ndax xam ngeen ne nit ki nga xam ne dafa xóot ci tafakkur ak tazakkur maanaam sikkartu yàlla ak toog di fàttaliku tëraayu bàmmeel ak boroomam ak li ci kanamam bu kabaree di julli ndax tàmm gi mu tàmm xalaat ci yooyu bu kabaree di julli xelam dootu mën a dem ci àdduna mukk ndax tàmm gi mu tàmm wéet di xalaat suñu borom di xalaat bàmmeel di xalaat sukuraat waxtu kabaree xelam dootu dem ci daray àdduna tax tàmm na ko tàggatu na ci ba miin ko xelam day dem ci secret yooyu bu ko defee léeg-léeg dana dem ba secret yooyu muy xam muy ci xelam daf ciy teg bëtam di ko gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli takkusaan ci madinatul munawwara kabbar na janloog àjjana moo tax mu ne uridat alayya al jannatu fi ardi hada al haa'it dem na ba jéggi benn jéego tàllal loxoom bëgg a wat ca meññet ma nee na benn doom rek bu ma ko ci wattoon waa Madina gépp daañu ci mën di doyal ba jëkk kon xam ngeen ne lépp lu suñu borom sant jaam ñi ci jaamu yàlla am na secret bu ca nekk boo xam ne ñi nga xam ne ñoo àgg ci al maarifatu billahi te mooy ilmu rububiyyati boobu suñu borom daf leen koy wan di leen ko wuññil te nag nëbbu ko kenn xañu ko kenn nit kee koy xañ boppam moo koy may boppam ci góorgóorloom ni ma waxoon léegi ci tàmbali bi ne bari na yoo xam ne nit a koy xañ boppam ak yoo xam ne nit a koy may boppam nit ki wuuteeg bakkanam ak góorgóorlu moo koy may gannaaw yàlla lu mu am ñaari nit ñi bu ñu bokkee sëriñ bokk fu ñu juddoo maase bokk lépp kii gën koo góorgóorlu dal koy gën ndax wa kaana al afdal mutafaddilu kii fexee gën di jéem a gën ay morom moo leen di gën ba faw te gën aw yoon la am moo di tàmbalee ci li nga mën nga xam ne lii mën nga ko di ko yokk tuuti noo ci gën a yàgg gën ko mu gën a woyof fi yow nga di ko yokk ba ngay àgg ci dëgg baax waaye mënuloo tëb ni nga xamee ne mënuloo tëb jéggi benn jéego àgg ca dëkk bu sori naka noonu da ngay dox ndànk di jéggi ay jéego noonu ngay demee ci yàlla noonu ngay baax noonu ngay tàggoog seytaane noonu ngay muccee noonu ngay amee it may yàlla noonu nga koy xamee. jërëjëf naa yi ci tegaat beneen laaj bi mu ne dégg nañu ñu ne nit yàlla yi ñi ngi ñëw ci àddina ñaari yoon ñetti yoon mu ne dégg na ñuy wax ne maa ngi ci wolof ñoo ngi seede naa ne dégg naa ñuy wax ne am na ku ñëw àdduna ay yoon te ak si wut ci doom ci nit ku ñuul loolu lu ñu war a déglu lool la ndax dafa am lu dend ak moom te du dëgg am lu niroog moom te du dëgg te am ay nit ñu sa nekk li ñuy wax ci arab tanasukul arwaax wala li ñu mën a tuddee ci tubaab la doctrine de la métempsycose nga xam ne niroo naag xalaat bi yennati sunu mbokki séeréer yi di am gëm ne nit ki day juddu bu deexee ruu gi day fekk keneen kuy judduwaat mu dugg ca ruu googee ni ko séeréer si gëmee ñoom dafa gën a lëkkoo jëmm ci ba nga xam ne nee ñu bu ñëwee nga sàkkal ko benn màndarga koo xam ne kii ay doom day faral di faatu mu am doom benn mu dagg ci baaraam bi tuuti wala mu gaañ ko sàkkal ko màndarga léget boo xam ne du raas day feeñ bu judduwaatee day indi léget booba waaye dootu dee ñoom noonu lañ ko gëmee docteur métempsycose ci tanasuxul arwaax mooy tanasuxul arwaax moom ni mu demee dañu ne nit ki bu juddoo ruu gi jaxasoog yaram wi yenu ko muy dund benn mu nekk ci yoonu jub wala mu nekk ci yoonu dëng ak nu mu mën a nekkee waxtu woo xam ne dund na ci àdduna ba am expérience xam lu bari mu dee ruu gi beneen bakkan di juddu ruu gi dem dugg ca booba waaye jaar gi mu jaaroon ci àdduna dana xam ne yoo xam ne ku njëkk ka ca la ko xamee woon bi mu duggee ci kii ànd ak xam-xam boobu nga xam ne kon ruu gi mën na ñëw nangam yoon te waxtu wu ñëwee gën a xam di gën a xam ba muy àgg nekk ci wàllu yi ba muy àgg ci nekk yonent ñoom dañoo gëm ne kon ruu gi day ñëw ci jëmm ji di jaamu muy gën a sell di gën a sell ba am sellaayu jullit dëgg bu gëm bu dellu si waatee am sellaayu
waliyu dellu siwaat am sellaayu yonent ba muy jeex mu dem nag àjjana bu ko defee ruu gi nag set gu ko mën a may mu mën a xéewlu mën a bànneexu ci leeri suñu borom mooy àjjana. ruu yi nga xam ne dañuy dugg ci jëmm ji sàggan ruu gi di gën a tilim di gën a lëndëm di gën a ñuul di gën a ñaaw waxtu woo xamee ne borom dee na ruu gi di dellu siwaat day fekk tàmm na ñaaw yooyu ak bàkkaar yu bon yi ak topp bànneex bi day dem ci beneen jëmm bu gën a yées di ko def ba muy àgg ci ruuxu bàyyi ba mu muy àgg ci ruuxu seytaane nekk seytaane doctrine métempsychose loolu la ñu xalaat nii nga xam ne nag noonu la awliya yi wax ñoom beneen niveau la beneen domaine la geneen anam la bu seetee al futuhatul makkiya daan gis ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi wax na ni maa ngi wër benn bis ci kaaba gi benn waaye nekk sama gannaaw dëgg ci sama armal ma dabaatal ko geesu ko xool ko xam ne kii bokkul ci way dund ñi aji dee la woon ma ne ko dama ne yow nitu fan nga bala ma laa laaj nitu lan nga kañ nga jóge woon adduna mu ne man 3 junni at ba ma jóge adduna ak léegi mat na ko ñu gis na roox yi dëgg mën nañuy dellu si ci adduna geneenu dellu si xam ngeen ne am na roox yoo xam ne néew yi dañuy jaamu yàlla ci seen bàmmeel xam ngeen ne rooxu jullit wala mbindeef mu doon moom dana di boy ci suuf si di seeti ay waa këram di seet ay doomam di xam lu fa xew ndax miraas nañ ko ndax fay nañu ay borom yooyu waaye bu amee ñeent fukki guddi dootu mën a jóge ci bàmmeel bi kooku bu ngeen seetee silkul jawaahir da ngay gis ne si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bind na ko loolu moo tax ñenn nag ñi di ñaanu ñeent fukki guddi ndax julli aji dee ji bu dee ba am 3 fan ñetteelu fan bi dafa am ñuy ñëw waaw léegi ñëw boobu nit yàlla yi di ñëw ñi ñëwoon ba ñoom dégg nañ ko dana bari de ndax lañ wax yi dafa guddi wax laaj boobu benn wat ñëw na nangam yoon ci àdduna waaye mosul agsi ci nit ku ñuul moom lañ tàmbali woon mu lëkkoog yeneen i xalaat yoo xam ne lislaam nanguwu ko muy tanaasuxul arwaax moom lañ doon misaal ak pas-pas bi nga xam ne xaw ma ba tey ñi am na si ñu ko jàpp wala déet mooy sunu mbokk ci séeréer yi ni jàpp woon ne nit ki bu deexee day dellu siwaat ci bañ a àggat ci détails yi ni ma ko waxee woon defe naa ne enregistré nañ ko waaye xalaat bi nga xam ne nag moom la awliya yi di wax moo di ni ma waxee woon ne ruux yi li leen yàlla may jullit ak yéefar ak dellusi bi ñuy dellu siwaat ba ñuy sax nag ca ëttub bàmmeel ya dootuñu fa jóge ci ñeent fukki guddi yi ni mu nekk ci silkul jawaahir man nag awliya yi ñoom du noonu ñoom seenu ñëw du ñëw goo xam ne dañuy dundaat ci àdduna ak nit ñi ba dee jotati ñu dee déedéet ñoom seen ruux mooy ñëw ruux bu nit ki deewee day amee melow jëmm ja li gën a bari ci jamono bu dikkee jëmm ji lu ci gën a bari bu feeñoo nit ñi duñ ko xam du leen xam bu dee ko yàlla may mu mën a feeñoo ba nit ñi di ko gisit muy jaamu la muy jaamu dana ko def te mu mbindeef yi Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bi ma nettali woon léegi mu waajo ju dëggoon ci armalam bi ba muy aj du woon nitu kese ko def te mu mbindeef yi Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bi ma nettali woon léegi mu waajo ju dëggoon ci armalam bi ba muy aj du woon nitu kese waliyu kaamil la woon boo xam ne ci aarifoona billaahi yi gën a kawe la bokk looloo ko may ndax moom ni ma waxee woon démb ne roo ci nit ki dana jaamu yàlla xam yàlla ba roo gi
day maanaam ruuxaaniyaam day not jismaaniyaam ba mel ne jismaaniyaam amatul ay jamono day mel ne nekkatul ruuxaaniya ba rek moo fa nekk moo waral mu mën a gis malaayika yi di gis jinne yi di gis li ñu bind ci jëhi nit ki aji texe la wala aji texe di seen ruuxaaniya xam ngeen ne ruux moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayuñu ko woon ndigalal mu misaal ko wala mu waxtaan ci bi nga xamee ne laaj nañ ko alquran daf ne ko wa yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al ilm illa qalilan ñetti laaj la waa Màkka demoon ne yahood yi ñi nga xam ne jotoon ngeen ay téere yu jógee asamaan Muusaa indil leen ko am ngeen xam-xam yoo xam ne mën ngeen noo tànnal ay laaj yoo xam ne ku dul yonent du ko mën a tontu ba ñu demee ñu ne leen bu ngeen demee bu ngeen ko laajee ñett yi bu ko tontoo yonent la na ngeen ko njëkk a laaj xale yi nga xam ne dañoo génnoon seenum réew réer lu ëpp ñetti téeméeri at dellu si waat ana ñooñu ñana laaj leen ko roo lu mu doon ak luy nature luy tabi'am ak fu muy nekk ci nit laaj ko ki nga xam ne dafa dàmbe woon penku ak sowwu ci ay mbiram ci ak noteelam suñu borom may ko lu mayul woon kenn suñu ko jiitu ci wetu noteel bi ñu dikkee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu subaa ma wax leen ko te waxul insha allah suñu borom natt ko ca suba sa benn wax yu wàccul benn aaya wàccul ngir tontul ko xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko masaan laaj wala mu dem ba gis mbir mu mësula gis xamul lu ca yàlla namm alxuraan ay wàcc ne ko defal nangam bu ko yahudi daan jéem a kole di ko laaj lu kenn xamul alxuraan mooy wàcc aaya ji ne ko ñi ngi lay laaj nangam tontu leen nangam ak nangam bu saxaaba yi masaan dem fu sori mbir xew ñu werante nan la ñuy def bu ñu dikkee bu ñu ñibbisee dana fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot aaya joo xam ne xamle na loola lu ca war bi mu nee nag bu subaa danaa leen tontu suba si suñu borom bañ a wàccee dara mu toog weer ak nangami fan mënu leen a tontu ba waa Màkka tàmbali di ñu waramtu lu ne ñu di ko wax di reetaan alquran ba ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah wa rabbaka idha nasita bul wax ci lenn ne bu subaa ma def ko te néewaloo insha allah alquran nag noonu mu ko misaale wax ne leen Dul Qarnayni ak fa mu jaaroon na mu def wax leen ashabul kahfi mooy xale yooyu am xasibta anna ashabul kahfi wa raqibi kaanu min ayatina ajaban idha wal fityatu ila al kahfi fa qala rabbana atina min ladunka rahmatan ila akhirih kon roo mooy ñetteel bi alquran ne ko wa yasalunaka anir ruuhi quli ruuhu min amri rabbi ñi ngi lay laaj roo ñu leen roo mbirum sa borom la mbirum sa borom la ndax joxuñu leen ci xam-xam lu dul lu néew li ngeen am ci xam-xam mënu leen a may ngeen xam roo na mu demee dëgg-dëgg kon secret la boo xam ne suñ borom xamlewu ko moom ci boppam mën na koo xamal nit waaye santul kenn nga xamle ko bi nga xamee ne limaamul Xasaali radiyallahu anhu ci al masailul Xasaaliya fi al ajwibati al uxrawiyya question yi ñu ko daan laaj yépp jëm yomal xiyaam bañ cee tuddee roo dafa ne roo de mayuñu woon yonante bi sallallahu alayhi wasallam ndigalal mu wax ko kon nag keneen amul ndigalal waxtaane ko da nga gis tafasir yi tafasir téere yi nga xam ne dañuy sara alquran ruux buñ ci àggee naan jismun latifun yaxya bihi insaanu maanaam matière la bu woyof bu dul feeñ mooy dundal nit firi wuñu ruux ndax ruux ar ruux al xayawaan yi dafa am mooy liy dundal lépp luy dund nit ak baahima ak ndogment ak lépp lu mu doon kooku moo ñoom moom la ñu firi waaye ruux bi tax ñuy wax nga xam ne doomu aadama ko jagoo ni ruu googu ñuy wax na muy mel ci jëmm ba dundal ko ruu googee noonu lay dundale ruu gi noonu lay duggee ci ruu gi ba may ko loo xam ne ñi am ruugee rek amuñu ko am na ko ko laajoon maam Cheikh mu ne ko alxuraan moom mu nekk moo ko firi moom mu ne min amri rabbi maanaam ndigalal suñu borom la mënuñu soo weesu foofu wa yasalunaka ani ruux qul ruuhu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan may ñu leen ci xam-xam lu ngeen mën a xamee ruux kon li ñu leen may ci xam-xam lu tuuti la bu leen ko laaj yi ci laaj yi ci des yëpp tontu na ko waaye ruux moom tontuwu ko léegi kon ci misaal toujours noonu lay def damay wéy ba fàtte sax laaj bi na mu demee woon awliya yi noonu la ñuy dikkee waaye nit ñi duñ leen mën a gis
ñii dañuy jaamu ci seen bàmmeel ñii di fekke ji yeneen di jaamu ñii di aji ñii defee lu nekk nu yem foofu ci laaj boobu bu ci tegu di laaj ruu ak yaram loolu waxoon nañ ko démb rek ci biir conférence bi ci waxoon na kon nañu jéggal dañ koy continuer bu dégloo bandu démb bi dana ko ci fekk mën nañ ci wax ba jant sax waaye soxlawu ko wax nañ ci waxtaan ci ba tey kon loolu tax kii mu ne dafay laaj sëriñ bi téeméeri téere ak fukk ak ñeent yi sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba wax ne ñi ngi ko séddale ci diggante yonent yi Cheikh sa Adama Ibrahim Idris Moussa Isa wa Daoud Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yooyu téere lay laaj ak leetar yi nga xam ne yónni woon nañ ko ci yeneen yonent yu dul yooyu isa kana samaan bu fekkee itam seen jamono dafa nekkoon distance bu sore maanaam yeneen yonent yi nga xam ne téere wàccul ci ñoom yonent yooyu nga xam ne téere wàcc nañ ci ñoom dafa bokk ci li nga xam ne jullit bi war na ko gëm ngir ngëmam mat alkutubu samawiya ndax bu ñu la wanee fukk yi gëm ko mooy tax ngëm dëgër alimaanu jismun bil ilahi wal kutub bi ñu waxee yàlla teg nañ ci téere yooyu la limaanu jismun bil ilahi wal kutub war rusli ak yonant yi wala malaaki ak malaayika yi nga gëm ne loolu lépp loo am la ma baaxsin arab nga gëm ne nit ñi daañu dekki bis wa qadarin nga gëm dogal bi dogal nag moom liñ ci war a mën a wax bari na lool nag waaye jamono du ko maye siraat ba ñuy jéggi ak i meloom liñ ci mën a wax bari na lool misaan balance yi nga xam ne ci lañuy peese jëfi jaam ñi ak nan la mel ak na mu demee ak na fa jaam bay taxawee ak xaal ba muy nekkee xawdu nabi mooy kawsara mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne way taxe ñi dañ cey naan ëllëg bu ñu jéggee siraat ba safara wi lottal leen ba ñu wañsoo torax sonn tawat bépp xeeti mettit nekk ci ñoom ñu naan ca dal di dundaat ba mel ne ku mësula am naqar ci àdduna wala xiif wala mar wala coono ajjana ak safara fukk yooyu kon kutub yooyu li tax sëñ Touba indi ko ndax sëñ Touba dafa wax ne warlul na taalibe yi bindal leen ci lislaam ci sharia loo xam ne li ñu war a xam lépp a nga ca taalibe yi waroon nañoo jàng téere yooyu sëñ Abdou Lahad traduire lu na juróom-ñaari téere yooyu yépp ngir ñi ko jàngul ñi jàngul arab ñu ca jàng français ñu xam ko ñu ci desit jàng ko ndax Sëñ Tuubaa li war rek la ci def amul woon jotu dëkke bind rek ndax dafa am yeneen xeeti jaamu yàlla yoo xam ne daf koy woo waaye li mënul ñàkk mu bindal ko nii kon téere yooyu yeneen yonent yi nga xam ne jotuñu ay téere yonent yi dañ ci am al anbiya wal mursaluna mursaluna yi ñooy ñu yénni ci jaam ñi ñu war a woote war a joxe diine war a xamle téere yooyu nag bu njëkk tawxiid rek a ci nekk tawxiid ndax faral nañuy misaal détails yi day bari waaye yonent yu bari yoo xam ne wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka am na yonent yu bari yoo xam ne mosuñu dégg sax seen tur yonent bi suñu borom xamalu ko waxu ko am na ci grec yi yennati boroomi xam-xam yoo xam ne am na boroomi gis-gis yu ne gis nañ leen ci àjjana te nit ñi xamuñu woon sax ndax gëm nañu yàlla wala déet mën naa am boo demee mën nañoo nekk ay yonent wala ñu fekk woon jamono yi benn yonent te gëm leen kon yonent yi mënunoo xam seen lim ak nañu toll ñi ci indi ay téere itam mooy adaduha xadun téeméer ak ñeent noonu mu ko waxee noonu la bokk ci tawxid boo jàngee tawxid da nga ko jàng ñi nga xam ne indi wu ñuy téere ndax gannaaw yonent yi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni lañu ñooñu rek jot ci téere ñi ci des jotuñu téere dañuy ñëw ngir beesal la ka indi woon téere sàngam te dem la mu jàngale woon ca téere ba benn daañu fekk téere ba raas ba amatul ci kaw suuf xam ngeen ne ci jamono yu njëkk yaa njëkk a njëkk daay dana tàkk xam ngeen ne booba pour ñu bind ci doj lañuy bind wala ñu bind ci xaritu garab amuñu leneen luñ bind léeg-léeg
mbënn mi ñëw ndox mi ñëw dàq leen ñu daw fa bàyyi ko mu lakk wala daay takk duñ ko àttan ñu daw bàyyi ko fa mu lakk ba nga xam ne faaw ñu yónni beneen yonent boo xam ne mooy jàngale ci nit ñi li yàlla bëgg ñu xam ko ak ni ñu koy jaamoo yonent yi nga xam ne dañoo ñëw fekk yonent buñ joxoon téere la nangami téere nga xam ne tawhid rek ci nekk nit ki na muy jaamoo yàlla na muy xamee yàlla loola koo ko jàngale woon moom lay fàttaliwaat moom lay beesalaat dindi la ca bokkul fàttali lañ ca fàtte woon kooku bokkul ci ku ñu yónni ci bindeef yi waaye dafa ñëw ngir beesal nga xam ne kon ab yonent la waaye nekkul mursal koo xam ne dañ ko ne wooteel leneen lu dul lii keneen it mën na suñu borom mën na ko ci xamal leneen lu dul lii ñu laaj ko Muhyiddin Ibn Arabi moom itam bi mu ko misaalee ba noppi dal ne lii la ba ci suñu borom xamal ci jamono bii nga ma ko laajee jëmbul beneen jamono keneen nit mën nañ ko cee laaj mu yokk ci leneen mu xam leneen wax ko ci bu leen soobee mën na ñoo laf kon laaj yooyu yëpp ñu dugg rek ci boobu Allahu nuuru samaawaati wal ardi rek dana yàgg lool waaye moo ko tàmbalee te eggul dana ci bari yu ngeen du leer seen bopp bu leen neexee ñu bàyyi ba defee ay minutes ñu dellu si ci waaw mi ngi dépensé nag mi ngi mbir maa ngi daal teguwaat ci seen loxo laaj yi am na fi ku bind benn laaj di laaj moom it arab la bind de laaj bi mu ngi laaj lan mooy teqalikoog li ñuy wax addiya muy li ñuy def ñun murit ak ji dox suñu diggante ak suñu njaboot loolu la laaj waaw maanaam daal dundal njaboot ak addiya xam ngeen ne laajoon nañ ko démb de waaw kon nag ngeen jégal ñu moo ne laaj boobu laajoon nañ ko démb am na beneen laaj bu fi am solo te gàtt lool waaye nañ ci jublu ñun ñëpp danañu yitteel kii dafay laaj mu ne ndax yónnee asaka jële ko fii yónnee ko Sénégal dagan na wala déet asaka ngir nga mën koo jéggil bërëb bi yóbbu ko ci beneen bërëb am na ay charte ci ngeen ko ci masalik sax bu fekkente ne kii ku ko yeyoo la charte yi nga xam ne mooy tax a mën a lekk asaka daje na ci moom ba noppi mu loru mu lot ci nga jéggi ko jox keneen koo xam ne kii dafa yem ak moom ci darajey lot moom itam matal charte yi taaddi lañ ko tudde mooy jalgati njuumte la su ma taaddi bi tasadduqin xalat ni ko sëñ Tuba waxe am na bàkkaar ndax tooñ nga def nga jalgati bu fekkente ne nag léegi fii nga nekk benn am nga sikki sàkk ndax mën nañoo lekk asaka wala déet nga amit sikki sàkk ndax charte yi matal nañ ko wala déet nga xam ku la wóor ne kii moom mën na lekk asaka te néewu fi sori na fii nga nekk nag xamuloo fi ku la wóor ne mën na koo lekk nga yónnee ko kooka moom dara nekku ci asaka dina fekk ne rek bu mu la fegal lenn loo waroon a joxe muy farata ci yow nga féetale fa asaka ja kon yow yaa lekk asaka ji asaka liñ ci sartoon jàngeen ko ci aaya bi innama sadaqat lil fuqaraay wal masakini wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili alhamdulillah juróom-ñett ñooyu ñoo mën a rek asaka faqir ak miskin faqir mooy ki nga xam ne am na dara waaye amul lu ko doy miskin mooy ki nga xam ne amul daanaka lu mu reere waaye am na ñoo xam ne dañ koo intervertir walbati jox kii bi at jox kii bi at wala amilina alayha ndax bu fekkonte ne gouvernement jullit la dañuy nommer ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di jël asaka yi ñooñu liñ leen di fay ci asaka ji lañ koy jëlee mooy wala amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wala nit koo xam ne dafa jeng jëm ci lislaam ñu xalaat ne dana tuub waaye bu xaw a tumuranke am ay difficulté ca ay mbokkam wala ña koy dundal wala ñu muy diggaaleel daañu ci yëkkati jox ko ngir dimbali ko ngir mu mën a tuub wa fi riqaab bi jaam boo xam ne dafa bëgg a jotu ca ba jaam di am dafa bëgg a jotoo ak ki ko moom jox ko loo xam ne nee na ko boo ma ko joxee dal di libre wala nit koo xam ne ak gor la bor yi wër ko mënu koo fay ba mu jaaxle wala aji tukki joo xam ne dafa jóge ci réew mu sori jëm ci réew mu sori jaar fi am na sax xëy na alal fa mu jëm waaye fii mu nekk amu fi dara lot na aajo woon ko kooku daañu ko jox ci asaka yi
juróom-ñett ñooñu ñoo war a lekk bu fekkente nag léegi ki ngay joxi ak ki ngay jéggi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bokk nga ci kenn ci ñooñu te kee gënu koo lott gën a lott bu biir amuloo it sikki sàkk ci ndax kii mën na lekk asaka wala déet waru la ko jéggale bu fekkee nag am nga sikki sàkk ci moom te kee sa xel dal ci amuloo keneen ko fu jox nga yónni mën nga ko yónnee waaw kii mu ne moom mi ngi ab jullit la takkusaan def na ba tey waaw kii mu ne ab jullit la boobu mi ngi liggéey ci ay lu ñuy tuddee ay guitare ay maanaam ay usine waaw usines yooyu dañuy jaay ay ndawalu xar bëy ay nag ak yeneen li ko ci ñor mooy li ñu tuddee lax mu xinsiir mooy mayaale mu ne ndax laal googu muy laal yàpp woowu di ko tuxale fii di ko jële fii di ko yóbbu fële loolu lay laaj ndax dagan na wala déet xinsiir lu xaram la xaram ay dagari la lépp loo xam ne xaram na wala sharia sib na ko ay dagare la am yi ci gën a bari bu ñu amul lor gi ñuy lor nit araam na nga rey leen te amuloo ci soxla xinziir rek ci lañ ko daganale ndax li muy yàppam di loo xam ne dafa amul dara ci barke amul dara ci rawxaaniya amul dara ci nuuraaniya ab jullit war koo sori nga xam ne nit ki ko lekk dana lëndëmal xolam dana ko tàyyelloo jaamu yàlla dana ko bëgg loo lu koy lor dana ko tàyyelloo lu am njëriñ ci moom waaye buñ seetee xinziir ak sàngara moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam yow ma fatxi màkkata dafa rëbb sàngara rëbbaale fukk xinziir nag gisuñu fu mu rëbbee ñi ko jege ak ñi ànd ak ki koy jëfandikoo ak ki koy jënd xam nañ ne rek araam na jënd gi araam na njëgam araam na maanaam ñu may def xinziir nga ne jullit laa du ma ko lekk dem jaay ko lekk njëgg araam na mu ngi mel ne lekk da xinziir am maa nag nga jege xinziir wala nga laal ko lu ñu soppul la bu fekkee nag daruri la maanaam li tubaab di wax contrainte nit ki mën na ko ndax sàngara mi nga xam ne moom la ñu rëbboon jël la naa araam gi waaye dañ ko rëbbaale ci fukk ki koy jënd ki mu koy jëndal ki koy jaay ki koy yenu ki koy nal ba mu mat fukk ak ki fay jege ak ki koy naan ba mu mat fukk ñoom ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na leen keroog yow ma fatti màkkate xinziir bokkuñu ne rëbb nañ ñoo waaye ci jullit bu fekkee ne mën na koo bañ a laal moo gën bu ko mënul a bañ a laal par contrainte gis nañ ne sàngara moomu sax ci boppam am na fu séré a daganale jullit bi naan ko du pour ngir faju de waaye ci loo xam ne dee daf cee gaaw mooy mu lekk ba fot amul ndox mu tàggantee fotam googu sàngara rek nekk fi yoon may na ko mu góox wanaasu bu dañul mu góoxaat wanaasu ba li galandu ci putam dem medd lu xaram la waaye ci daruri yu bu nit ki demee ma nga xam ne bu ko lekkul dee dana ko lekk kon xinziir bu ñu àggoon foofu daañu ko lekk léegi nag nit ki àggul ci contrainte maanaam ci daruri yu àggul ci foo xam ne xinziir dana dagan ci moom wala sàngara day liggéey bi itam nag xëy na bu ko bàyyee dana ko jafewaat xamul dana ko amam déet duñ ko forcé mu lekk laxmal xinziir fekkee ne daf koy toxal di ko jëlee fii yóbbu fee moo gën a woyof lu ñu ciblé waaye bu fekkee ne nit ki dafa amul pexe mën na ko waaye nag bu ko mënee bu amee benn possibilité bañ koo laal moo gën bu ko mënul nag waaye bu mu lekk njëgu xinsiir bu mu ko lekk randal gi moo gën a woyof kii moom it dafay laaj ما هي الصفات التي تتحقق بها المريد لكي يكون مريدا صادقا وما دورها في أهل الشيخ معنى أولاده sëñ Tuubaa bi ni gis ngeen sifaatu saadiqil muridi ixtisaar xam ngeen ko li jiitu mooy dëggu ci sopp sëriñ bi sopp sëriñ bi nga xam ne mooy wasilaam ilallahi sopp xam ngeen ne wax naan ba tàyyi ne mooy buum gi yeew taalibi bi ci sëriñ bi te ci sopp gi nga xam ne moom la taalibi bi sopp sëriñ bi ci la sëriñ bi mën a dëgg ba faj aajoom
waaye sopp gi nga xam ne sëriñ bee ko sopp moom mënu koo jëriñ dara dañu sëriñ Tuubaa daana wax ne seen sopp gi ngeen may sopp moo leen di jëriñ waaye sama sopp gi ma leen sopp mënu leen a jëriñ dara ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko ne innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha'u wa huwa alim bil muhtadin bu sopp gi dëggoo gëm ak wóolu ak ñàkk sikki sàkka ak ñàkk teggi ndigal gëm mooy bu mu am jënn jëmm ji la gën a doy ci moom bul sàkk jënn jëmm yoo xam ne moo la gën a doy sëriñ bi bokkul daa cheikh kamo si wuga bay ne dee xaasi yi suntafia na nga nekk ci sa kanamu sëriñ ni nga xam ne néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang nga xam ne lu mu def moo ko defloo lu mu bàyyi moo ko bàyyiloo daanaa misaal sëriñ boobu woon ci gànnaar te am benn taalibi bu fa dem di tërbiyewu léeg-léeg ñu ngi ñëw ci kanamam ba aajoom faju mu àgg dem moom mu des fi yàgg ci loolu bu benn bis mu waa laaj sëriñ bi ne ko man de yàgg naa fi ñu bari dañuy ñëw fekk ma fi seen aajo faju ñu dem man nag ba léegi dara mu ne ko waa baax na benn bis jenn waaye dal di ñëw jébbalu mu dal di woo waa ji nga xam ne moo fi yàggoon ne ko demal duggal ma ca teen bee kat am na lu ci nekk nga indil ma ko waaye bu la kenn yoor ak baat na nga dem ak sa loxoy neen rek bu dawee dawa daw ba jub teen bi rek xool mu guddi mu taxaw mu woo ki fii soog a ñëw ne ko demal duggal ma ca teen ba làmbal ma ca jaaro bu ca waddoon waaye lu yàgg-yàgg bul duggee buum bul duggee goj bul duggee dara waa ji dawa fee rek agsi rek dal di daanu ci teen bi mu dara jotu ko bi mu ko génnee mu ne ko lii moo tax ñi nga xam ne dañ fiy ñëw fekk la fi seen aajo faju ñu dem te yow sa aajo tëë faju dañ laa gën a gëm kon wóolu bi nga wóolu ba nga xam ne wóolu nga ne sëñ bi bu juumoon sax njuum teem googu moo gën yow sa ñàkk a juum nga def lii muy lu jub sëñ bi def lii muy loo xam ne yow ci bopp da nga koo teg lu dëng la lay dikkal ci lor ci sa dëgg gi moo gën a bari la lay dikkal ci maanaam dara du la dikkal ci lor ci njuumtel sëriñ ba ndax mën na mel ne dafa juum fekk juumul sëriñ su njëkk si melo yu bari daanañ ko nattoo taalibe yi nga xam ne ñoo si ñoom détails yi dafay ndax laaj yi day bari moo tax waaye sifa boobu daal mooy na wóolu ne bu ko sëñ bi ne woon duggal ci safara wi bu dugg na ko sopp koo xam ne moom la gën a sopp ci lépp na fekk na itam moom dafay laaj ma hiya al aqiqa mujaddid wal muhafiz wa hal cheikh ahmadou bamba min dumnihim wa ma al farqu baynahum wal anbiya waaw mujaddid moom def nañ ci ñaari conférence yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam al mujaddid dafa am ay charte yonent nag moom li mu wuteeg waxuma mujaddid rek waaye li mu wuteeg képp ku dul yonent ak foo mën a àgg ci yàlla li ñu wute mooy yonent day ñëw sotti yonent kenn du ko jàngal kenn du ko yar kenn du ko won dara doy lu ne walis mbindeef nit ñëpp malaaka lay gis malaaka lay waxal ak boromam bu juddoo ci réew yi yéefar yi gën a mag kenn jàngal kenn xamalu ko dara it dana xam yàlla xam gu mat sëkk dana jub gu mat sëkk te li nga xam ne moom lay war a wax jàng du ci juum mukk leneen meneen mbindeef mu dul yonent aajo woo nga ku la jàngal aajo woo nga tërbiya maanaam jihaadu nafsi ba ngay àgg aajo woo nga jéggi ay maqaam ba ngay àgg wala yu nag Muhyiddin Arabi wax na ko am na ci ñoo xam ne daañu dem ba àgg ci maqaamam yonent waaye duñ doon yonent ndax kenn yónniwu leen dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maqaam ndax xam ngeen ne jëf ak maqaama duñu benn ndax maqaam mu ngi aju ci coobareel suñu borom akuk tabeem bu ko neexee mu yëkkati la teg ci maqaamam saxaaba yi waaye jëf moom kenn mënu coo jot saxaaba yi ndax dañoo jëf ci jamono boo xam ne keneen fekkiwu ko ñoom rek wante jamono booba wéy na mooy taxawal lislaam jaay seen deret jaay seen lépp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne gis ko rek maqaama la te gis ko rek te gëm ko ñu ànd ak moom jaay seen bakkan di xeex wacc seen adduna wacc seen lépp
wacc sax seen àllaaxira wut rek ngërëmal yàlla ba seetatuñ dara loolu keneen mënu koo am dañoo wax ne Cheikh Ahmadou Bamba bi wax ilay yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan diwum ki ni dafa jaamu suñu borom ba suñu borom man ko maqaama yi nga xam ne mooy maqaama yi rijaalullahi yi mu gis ne bi mu ci gën a xemmem mooy maqaama ahlu badrin ñi xare woon badar bi mu ko ñaanee suñu borom waxtaane nañ ko ba tàyyi mu ne ko julli mënatu la koo may woor mënatu la koo may wesaare xam-xam mënatu la koo may sarxe mënatu la koo may aji mënatu la koo may tërbiyewu mënatu la koo may lenn dong mooy ak natt boobu mu signé woon dem ci géej gi jaayante naa moom jaayanteeg moom laj ak yi nga xam ne moom moo ko ci wesal boppam bàyyi ko muy yoo xam ne kenn mënu koo bàyyi ngir am mën a bokk ca ahlu badrin yonent kon yooyu yëpp moom aajoowul benn fàggu moom liñ ko yónni ci jaam ñi na ko matal rek bu fekkoon ne ñaari fan la woote ñu rey ko it yonent la rek yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñetti at la woote fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna ñetti at la woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki at ak ñett woote na ko waaye ku nekk xam ne ne jàngul fenn kenn jàngalu ko dara kenn xamalu ko dara kenn yaru ko kenn tërbiyewu ko jaarul fenn ndax yonent moom waxtu wu juddoo rek xam suñu borom baraka wa taala loolu moom kon mooy wuuteeb yonent ak kurul yonent mujaddid yaa ngi ci biir tàmbaliwaatal waxal dafa doon wax ne al mujaddid waaw wal muhaafis waaw muhaafis ndax Cheikh Ahmadou Bamba ci biir ñooñu la bokk ak lan mooy wuuteeg Cheikh Ahmadou Bamba ak ñooñu le mujaddid yi benn bokku ci ak sa morom ak lan mooy wuuteeg yonent yi ak wali yi waaw loolu moo wax naa ko mooy li ma wax léegi ne yonent wali yi dana aajowoo tërbiya dana aajowoo jàng dana aajowoo yëpp ngir mu àgg ci yàlla mën na nekk majzuub nag dafa fekk ne détails yi dafay bari buñ ci duggee du jeex mukk wala li benn mu nekk ndax dañ ne ñeent lañu as-salikul mujarrad as-salikul majzuub al majzuubul mujarrad al majzuubul salik mooy bi ci gën a féete kaw yëpp day détails yoo xam ne day bari jamono bi du ko maye waaye ak wàllu yu mën a doon wuuteem ak yonent ni ma waxee woon rek la waxe léegi moom noonu la demee léegi mu des mujaddid yi mujaddid ay charte la am jëmm joo xam ne matal na charte yépp ulama yi ñooy daje ba nangu ko bu ko yàlla defee it doon na ko ndax nag nit ñi ñoom ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam lu ci ne lu mën a am la juróom ñooñu nga xam ne kenn ku ci nekk ulama yi saxal nañ ne mujaddid am na ci ñaar ñoo xam ne wala ñett ñoo xam ne ulama yi dajewuñ ci ñii dañ ne kii la ñii ne kii la ñii ne kii la kon limaamu Shafii gannaaw Omar ibn Abdul Aziz alimaamul Xasaali ñett ñooñu lañ ci daje ñëpp daje ci ne mujaddid lañu mujaddid lan mooy ay chartam waaw ma àggale waaw defe naa question bi noo ngi ci jeexagul de xanaa waaw man daal defe naa kooku moom am na ay kaset bi ci ne am na ay kaset mujaddid ak muhaafis moom daanaka dañuy teel suñu temps rek waaye ndax ñaari conférence yoo xam ne bu ci mooy istidaad boobu moo waxoon ak disposition yooyu moo waxoon ak ñu ngi ko composé muy gën jaamati composition nga xam ne nit ki mën naa àgg ci boromam foo xam ne malaayika xelam xalaati ko waaye it mën naa dellu bay yées maanaam animaux yi moo tax ñu ne nu delloo ko gannaaw ci gën jaa suufe yi ñu suufe lu dul gaa ñu gëm sa jëf-jëf jiw kon l'âme angélique et l'âme bachir bu ñu seetee c'est une différence kenn ku ci nekk ci leerug yàlla lañ la bind ndax a nafsu tamutu ahlu sharia yëpp d'accord nañ ci immortel l'âme immortel daanu dem tuuti bu ñu àggee ci ñu wax ne am na question buy laaj ndax Sëriñ Tuubaa loolu Moussa Ka sëñ Moussa Ka wax ci Masaalikul Jinaan naan li Sëriñ Tuubaa wax ne bi Moussa labalee Firawna ak Nuuhin ndënd man indi woon doomu aadama yi toog yëpp suñu borom far leen ak yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa mu ne moo leen joxoon ay mbóotam bu ñu dee waxtaane loolu am na question bu ko tudd bu ñu dee waxtaane loolu daanu dem ci mbirum am basirik bu soobee yàlla daanu ci joxe explication bu leer insha allahu rabbi Sëriñ Fay mooy laaj ndax Sëriñ Tuubaa moo bind ne ay taalibeem yëpp dañuy dem àjjana bala ma ko expliquer dara danaa ko xamal ne taalibe bu mu nangu seen njëbbal day
da ngay dem àjjana waaye loolu sax yëmunu ca du ma dikk gun ci lu dul xam nañu ne àjjana mucc maanaam lu jafe la ndax iblis ñu doon waxtaane sànq Sëñ Tuubaa wax na ne bi muy misaal ne ثم السلامة من الغرور لعمر ربي أصعب الأمور لأنه يكون بالعلم كما يكون بالجهل بقول العلماء mucc lu jafe la waru lu yomb la dana dikke nit ci xam-xam bu bari dana dikke nit ci jaamu yàlla bu bari dana dikke nit ci cër bu ko yàlla cëral muy baatin mu war ko xam nañ ne ñi nga xam ne dañoo xam yàlla sañ-sañu yàlla bi ñu gis moo tax fu ñu toll rek ñu ngi ci tiit ci Abdul Qadir Jilaani nee na suñu borom jox na ma ñeent fukki kóllëre yi wóolute yoo xam ne nee na du ma la def makru mukk maanaam du ma la fexeel maanaam du ma dugal alkande ci sa biir dund wala àllaaxira maanaam ku mucc nga waaye nag loolu lépp taxul sama xel dal ndax xam nga mu xam yàlla rek xam sañ-sañam ba ndax suñu borom bu ko sooboon mu ne la du ma def bi ba noppi def ko sa du tax waxam dañ sax loolu duggul seen bopp xam naa ne waaye sallallahu alayhi wa sallam keroog ci xare Badr ba mu nekkee ci aaris ba moom sidna Abu Bakrin tàllal na suñu borom ay loxoom ne ko nang ma may ndimbal ba suñu borom nangu xamal ko ne ko it na nangu na danaa la dimbale ci yéefar yi ndax booba néew nañu 200 contre junni waaye teewul bi xeex bi daatan tàmbali mu nekk sidna Abu Bakar ca mbaar ma tàllal ay loxoom yàlla di ñaan naan ko suñu borom kuréel bii day bu ñu alkoo déefatu la jaamu ci kaw suuf yëkkati loxo yi ba làmbaay gi mu làmboo woon tegoon ci kaw mbagg yi wadd ci suuf si naa Abubakar for ko teg ko ci kaw mbagg yi ne ko baada munashadatika rabbika fa inna laa qad qabila da'wataka noppalal sa bopp wàññil torox lu den ñaan gi suñu borom nangu na sa ñaan gi si naa Abubakar xamul lu yonent bi xamul de ndërëm si naa Abubakar ko am as ci yonent bi waaye nag yonent bi dafa gis lu mu gisul gis xam nag sañ-sañ suñu borom bi nga xam ne lu ko soob def te du tax waa xam dañ du tax mu wàññi ko dara loola tax xelam dalul ba am na ko Abu Yazid Bustami nee na su ma xamoon benn jëmm ci njub ak tawxiid ñu ànd benn bis ba dugg ci jàkka benn kenn rek dox suñu diggante mu dee bu ma agsee ci moom du tax ma mën a waat ne dee na ci ngëm ndax xam gi mu xam kàttanu iblis ak sañ-sañ bu suñu borom ndax suñu borom yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama day tàbbal guddi ci bëccëg di tàbbal bëccëg ci guddi day tàbbal ndund ci ndee di tàbbal ndee ci ndund kon loolu tax na ñooñu ñëpp ku la gën a jege yàlla rek moo la gën a amum tiit Jibril ci boppam moo la dàq a jooy moo la gën a tiit moo la gën a ragal yàlla ndax safara bu ñu ko misaaloon fii da nga naan loolu mun la am dootoo lekkati dootoo naanati te waxtu wu déggee kàddu suñu borom mu woo ko day mel ne lépp googu njombar boobu jaar ci naaj wu tàng wi ndax tiit ndax ragal suñu borom tabaraka wa taala kon nag ku la gën a jege suñu borom moo la gën la koo xam moo la gën a teewlu sañ-sañam bi du naagu mukk ba suñu borom jox la assurance boo xam ne laa yaxtamilu sàkk kenn mën a dana xaraam ci yow nga sikki sàkk ca loolu bëgg a jëm jëlale naa ne jaam dana àgg ci boromam foof bu jógee di dox ku tàggoog moom ku dajeeg moom suñu borom baal la say bàkkaar jaam dana toll foofu ku bokk ak moom lekk suñu borom baal la say bàkkaar ñu wax Uwaysul Qarani fekk woon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a bari ci waxi mu arrixoona yi waaye yaayam ji mu doon toppatoo tax ñëwul gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko xam ne ndax daana wax léeg-léeg inni la ajidu nafasa rahmani min janibi yaman mel ne ku ne xeetu suñu borom a ngi may xeeñ ci féete yaman te fekk booba kookoo fa nekkoon daana junñi naan bari na jaam boo xam ne ay sagar lay sol tilim wañ ko te bu ne suñu borom defal lii mu def ko Abu Talib bil Makki wax na ci Fawdul Qulub nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw mukk suñu borom dana ko fomm jaam ñooñu jaam boobu ñuy wax Uwaysul Qarani yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Abu Omar yaag Ali yéen a koy gis sidna Ali nag sidna Omar ñoo ko gis dañ ko gisee ñu taalal ko seen loxo ne ko ñaanal mu ne leen ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñaan loo kenn ñu ne ko ah yonent bi kat moo waxoon ne buñ la gisee nan la ñaan ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne ah Muhammad ibn Abdullahi Muhammad doomu Abdullahi yéen di gis leen ci moom lu dul takk ndooram sidna Omar nag ah ba sidna Abubakar tax mu ne ko ba sidna Abubakar tax gisul ci moom lu dul takk ndooram mu ne ko waaw yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiyya mu ne ko man ñaanoon naa sama borom mu woon ma alxaqiqatul muhammadiyya mu di ma muril kiiraay yi di muri ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne benn bu ma ca jege woon rek damay seey mu ne day sëñ Tuubaa nee na araytani sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah
Bamba dafa toll woon tolluwaay boo xam ne liggéeyal la sama borom ba mu gërëm ko ba su ko neexoon jaam ñëpp bokk di jaamu suñu borom yomal xëyam mu ne leen mu ne ko tabbal leen safara mu tabbal ko safara te du ko ne lu tax wala jaam ñëpp bokk koy mooy ba keroog mu ne ko tabbal leen àjjana mu daal di koy mu ne leen di tabbal àjjana te du leen ne lu tax ulama yi nee ñu nubuwa am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil wala wilaayati wilaaya am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil ibadati su fekkoon ne suñu borom muri na mbóotam doomu aadama yi moom rek la ñuy jaamu dootuñu jaamu keneen rawatina jëmm joo xam ne da nga doon yonent bi zahir ak baatin ba nga xam ne képp ku la umpale mu wàññi ko képp ku la weddi alku fa kulli man alayya ankara inda ilahi wa nabi la muskara képp koo xam ne weddi nga ma boo demee ca Kaaba ga di ko wër yonent bi du la sant yàlla du la sant weesu na loolu nee na ajiru lazi maaza ani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko sab yool moo di texee di guñu bind ca ndeyi téere ya te dootu ko farat bu ma leen bëggee wax ne ci misaal rek mën naa laa misaale sax ci leneen lu dul ci Ahmadou Bamba pour nga nangu pour yow mi nga xam ne sax doob taalibe wala xamuloo ko nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara bëgg naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf bu posé na question yu bari yu xóot ci wet googu ndax ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari kenn soxalu mu mun kenn ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari martaba bi leer mu xaqi ko lépp ne Sëñ Tuubaa àggoon na ci soxalul kenn ne àggoon na ci waaye nee na ba su borom bindee ruux yi rek te bindagul jaam ñi bindagul benn jëmm def leen ci péyam ba mu ne alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom te ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ne balaa ruuxi yonent yëpp tegu ci ne balee ruuxi awliyaaw yi tegu ci yu siddiqoona yi ak suhadaaw yi ak saalixoona yi ba mu des ruuxu ñi nga xam ne yéefar la ñuy doon ñu ne balee ci kaw lu leen neexul ci kaw sañu la bañ Sahl ibn Abdullahi nee na keroog bis booba maa ngi koy fàttaliku bu rafet nee na ñi ma féete woon ndeyjoor maa ngi leen di xàmmee ba tey ñi ma féete woon càmmoñ xam naa leen keroog ñi ma féete woon ndeyjoor ci kanam xam naa leen ñi nekkoon ci sama gannaaw xam naa leen bisu keroog laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe ñu nekk ci seen ndiggi baay di wàcc ba ci seen duuni ndey ba ba ñu ñëw àdduna Cheikh Abdul Wahab Taali nee na suñu borom xamal na ko képp ku jébbalu ci moom bérébam ca àjjana ñaata fan lay dund xamal ko turu ndeyam ak turu baayam ak li muy dund lépp te loolu li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko ñu war posé Xaadimu Rasuul ay maqaamam fan la ko sëriñ Sam féetale ak yu mel noonu saab yi nga xam ne dox na ko pour àgg ci boromam yooyu nga xam ne dégg na ko te amu ci lu ko leer. asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye may laaj nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuubaa bi ñu daataan am martaba Xaadimu Rasuul bi tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape bi ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé maanaam fan laa féetale fan laa teg ci Ahmadou Bamba maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañit waaw defe naa bokk na ci ay question yi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñ si jàppte ci Ahmadou Bamba ne yàlla la loolu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi ne ci juróom-ñeenti étape yooyu maanaam juróom-ñeenti jaaruwaay yu mu jaar yooyu dëgg la lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasuul jéggi na ko waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasuul ndax ñeneen ñi dul moom jéggi nañu ko te nekk ñu Xaadimu Rasuul juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan lu yomb la mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqiin ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk ndax yoon yi jëm ci yàlla neen yi mu ngi bare ne nooxi bindeef yi
te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar maanaam ci danger ci li ma waxee woon sànq ci sañ-sañ suñu borom waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya li ñuy wax taxliya mooy jiitu taxliya topp ci taxliya mooy lan ndab li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom nga dog digganteem ak lëndëm booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la ci li nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam ndox digganteem ak lëndëm nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg-dëgg ragal yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar te ragal gi du yàq ci yaakaar gi dara du ci wàññi dara yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq maanaam du wàññi ci ragal gi dara di sant yàlla ci xéewal yépp da ca war muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna di tuub foo toll sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub man de bis bu ne danaa tuub lu ma téeméeri yoon daf ko waxee noonu rek waaye nëmmul lim di bari waaye gi la jublu dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ba wakkilu ci yàlla bàyyi koog sa mbir nga àgg ca dayo ba riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko kooku am na sa bu ndaw buñ ci wax ya Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jubub ba dajeeg benn soldat bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la parce que na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bànneel yi loola di dëgg ko moom mu joxañ ko bànneel yi kooku def na daf koy foye mu ngàdd ko mu rot ci suuf ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj mu joxañ ko fa mu ko joxañoon mu dóorati ko mu daan ba ca ñetteel ba suñu àndaloon aksi ne koy ay waa ji de yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham li mu lay wax mooy dëgg si moom fooyewu la mu ne kon dina ma baal sëñ bi baal ma mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu ba ma daatan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg ñu ne kookoo àgg ci yàlla arif billahi dane déedéet du kooku Cheikh Abdourahmane ibnu Awf ne ànd na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci yàlla ndax nga ne ko mu ne ko lu mu def mu ne ko moom di ba mu xëccoo benn soxna diggu tool kii ne ko fii la rëdd yi yem maa moom lii kii ne ko di def loolu bokku sa tool sama tool la fii la rëdd yi jaar mu ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la soxna sa jékki ba guddi mu jóg bëgg a semp bante yi te doon soxal rëdd wa daan ci kàmb bu ñu taaloon ak xatax dal di dee mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir yàlla lu dul di fayu na mu gënee àgg ci yàlla ci nga xam ne li yàlla def neex na ko jëlale naa ne toppul waaye ci benn xaq waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal na la mu soog a jóg mu ko waaw fii dafa toll ci maqamatul yaqin rek ndax suñu borom def neex na ko sa jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom kee nag dafa doy suñu dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi ku jàdd sañ na laa yar dégg nga lépp lu bon ne sañ na koo def ci jaam ñi koo foofu gën a àgg ci yàlla moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk Xaadimu Rasuul kon riba jooju ñu waxoon mahabba ci topp moo di sopp amul dayo daañu rawante nañ ci sopp yi maqamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem ndax jëm yi seen bopp ñoo wuute li sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi moo di jëm di nekk yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba boo yéenee borom këll bi li ci fees la ko mën a defal la ca xajul xajusee sëñ Tuubaa ñi ko dëngaloon seenu këll ku ci nekk feesal na ko waaye taxul jaam ña yem moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi kon daañu ci mahabba ak mboolem étape yi ñu waxoon ni juróom-ñeent benn bu ci nekk dañ ci arawante ni kon ne diggante asamaan ak suuf mahabba boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaullahi wali suñ borom yu mag yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ak mahabba si sawq ba ñu seey ba ruy nekk ndox nee nañu ñooñu de liñ ci amee de tabii man mi nga xam ne li ma ci amee ilaahi yi la buñ ci fomkoon lu toll nii teg ko ci juróom-ñaari asamaan yi dana ko ruyal kaman yi nga lu ma sax kon mahabba dana foor jaam yàlla yi mën nañoo rawante ci lool ci étape yooyu benn bu ci nekk bu nu nee nag loolu taxul ci Ahmadou Bamba
di Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen sax ci njuuj njaaj bi ci sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junne dee ki booti pay fóor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci laa foor Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa exposé bi ne dañu seet xoli jaam nit mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasuul def ko Xaadimu Rasuul loolu ci ay xusuusiyaatam yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane lenn la bi nga xam ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara lan mooy muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam yàlla toll na ci mel ne yàlla si doon jëmm sëpp ko taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon mu caw ko nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim Imaam Xasaali misaale ko ne mooy al xuluqul muumini dëgg jikkoy jullit bu dëgg nga xam ne léppam daf koy nat ci àndaari sharia ba du ëpp du yées ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt waaye du doon tabe bi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa ndax su tabe dëgg maye day neex ci yow loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir yàllaa tax ñu dem ci xeeti jikko yi ba yëpp jeex ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi maanaam jikko yu rafet yi yëpp mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat boor bii safara la di rëdd wu jub boor bii safara di rëdd wu jub bu ñu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet bii di daw barab yi gën a tàng ci wet bii dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant maanaam buñ nattee diggante ak wet bii ak diggante ak wet bii ñoo yem képp nga xam ne bu fekkoonte ne rëdd wu sew woowu yi nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy dee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën ko ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal taxul mu àgg ci axlaaqul muhammadiyya ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Imaam Xasaali yi wax nit ci bu jut xaadara noonu mu teewloo ne suñu borom a ngi ko sapp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan ni ñu ko firee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñu may def ci teewam ak màggam doo ko def mukk ndax xaala boobu nga dëkk kooku mooy muxaadara boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaasifa mooy bu jikko yu bon yëpp dañee lépp lu di bëgg adduna dañ xol bi day set xol mooy béréb bu ruux mooy béréb bu sirru xol bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci adduna tàggoon ak moom amatul benn rapport ak adduna bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw day jàndoog ruuxi malaayika yi ak yonante yi di jàndoog arasat kursi yu ak lawxul mahfuz di ko jàng waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muxaadara toll ci mukaasifa bu ci jógee day dem ci musaahada nag ni ma misaale woon ni nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk mu xam ne safara luy leeral la luy lakk la lu tàng la boo ca laalee tàng foofu la ci xam-xam yam léegi kenn ci moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee kooku am na ci xam-xam waaye ci toraw mooy ci ñu ca sànni muy baddaañu xamatul dara ci adduna nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak am dara lu dul safara amatul safara ko wër wet bu nekk féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor ak càmmooñ comme ku lakk ci géej ni la ndox mi di mëri wet bu nekk noonu la mel ci yàlla kooku nga xam ne moo toll ci fanaawu bu ñu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ko ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale ci dara day dellu ci mel nan meloon moo tax ñu ne wali yi day yéeg yonent day wàcc yonent foofu lay tàmbalee la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate ndax nit ñi gën koo roy ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis dégg nga loolu danañu indi ci waxtaan wa innaka la'alaa xuluqin aziim waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne ni loolu dana ko def taasir ci moom ulama yi di ko misaale Sayyidina Yusufa alayhi salaam bi nga xam ne Zaliqa ñi ko doon sàkku dañ ko tëjee ci kaso ba bañ ko génnee te mu évité ay nit rey ay nag di leen tagg loo yàpp yi ñoom ñu ko mësula gis bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo moom mi nga xam ne tàmm na koo gis loolu yëngal ko mi ngi ci sax
ay mbiram di ko doxal mooy di leen seet ba xam nii ngeen di dagg seen loxo pour ba ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp ñu ne kon Zalixa ci bopp moo toll ñu la ñoo toll ci fanaa rek boo xamee ne nag jaam bi muhaadara yosi mu kasifa ba dikk ci tamtiin boobu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal li nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasuul bi ñu ko tudde ndaxte loolu taxsis la ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la al fadlu xusuusi ak fadlu xusuusi jëf joo xam ne mérite la dañ koo jëf ba ñu may la ko nit ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ci adduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp ak amalu fadlul xusuusi mooy ngëneel loo xam ne dafa neex yàlla rek mu def ko ci yow li nga xam ne noonu la te Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci yàlla la ko nit di jiitoo ci yàlla ba mu topp la luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam waaye du cee biir muy loo xam ne góor guy takk bi rek koy liggéey loolu mooy fadlu taxsiis fii fadlu xusuusi li nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara Màkka ak Madina liggéey ñu dara lu fàtt yi ci des liggéeyul li nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi fadlul taxsiis yi la li nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi fadlul taxsiis yi la li nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi fadlul taxsiis yi li nga xam ne laylatul qadar ci biir Ramadan fadlul tax noonu la gën a yeneen weer yi du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk lu neex yàlla mu jëf loolu moo tax Xaadimu Rasuul taxsiis la boo xam ne suñu borom moo ko defal daana ci dikk classé gu ma ko question bi ñu njëkk salaamaaleykum question bi ñu njëkk présenté moo war ci njëkk a tontu question Serigne Makhtar Mbeng ñuy laaj xaqiqa ak sharia lii seen rapport nan la ñu demee ndax doomu aadama bi jullit bi jëfe xaqiqa sànni sharia fële ak ci jëfe sharia sànni xaqiqa fële kenn ku ci nekk lan moom la sa jëf ci jur nan la lay yoonu lislaam yi gise ma di ko wax ne lislaam ci boppam mooy boole xaqiqa ak sharia ñu commencé tontu question am ci wax imam Malik bi nga xam ne moo ne ku nekk xam ne ne xaqiqa tasawuf mooy xam-xam bi koy étudier bi koy gëstu sharia fiq tawxiid imam Malik Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuqin sarixin faarifi koo xam ne ci jàng nga fiq jëfe ko te faale woo tasawuf maanaam ilmul xaqiqa ba ñu tontoo laaj bi dafa yàgg te imam Malik kenn ci borom ñeenti ngir yi nee na kooku faasiq lañ koy tudde faasiq mooy koo xam ne ay jëfam dafa ñaaw jëful jëf yu rafet amul jëf yu rafet ki nga xam ne dafa mooy ci xaqiqa bàyyi sharia fële zindiq lañ ko tuddee zindiq mooy kan mooy ci feeñalu mbir nëbb kéefar ci biir li ci yoon wax rey ñu dem nag ci loolu balaa lislaam mat nit ci boole sharia ak xaqiqa lan mooy sharia yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba ko suñu borom yónnee dañu wax ne doomu aadama yi ci kaw suuf yépp dañoo mel ne ay malade ñu feebar yonent yi di ay docteur yu ñuy faj ci li ñu dee ay docteur yu ñuy faj ci faj dafa am loo xam ne mën nañ koo boole ci faj mi mën nañ koo def muy loo xam ne mooy tax faj mi yomb loole la ñëpp mën nañ koo bokk waaye buñ ci jógee kenn ku nekk sa feebar kenn ku nekk na feebar ba yàgg ci yow kenn ku nekk fa sa deret bareet na mu néewee ak kenn ku nekk ni nga ndawee ak ni nga mage loolu lépp dañ ciy tenir compte ci bu ñu lay faj loolu moo tax ñu war a boole xaqiqa ak sharia dama leen koy misaal moo di ni Imaamul Xasaali waxee ne ni nga xamee ne docteur bi bu téeméeri malade ñëwoon ci moom mu boole leen benn prescription ñii daañu wér ñii seen tawat def comme desoon ñii dee ñii seen feebar yokku ndax nit ki dafa bàyyiwul xel ci yi ma tuddoon léegi yonent yi nag dañoo bàyyi xel ci yooyu ñu tuddoon yëpp bu fekkee ne dañu ne mbooloo ñu ñëpp ñoo bokk benn feebar bii ku ko amee bañ nga ñam sàngam bañ nga ñam sàngam bañ nga ndox sàngam bañ nga ndox sàngam ñam sàngam ak ñam sàngam ak ndox sàngam mooy tax nit ci yomba faj mën nañoo boole
régime maanaam façon lekk mën nañ ko boole malade yëpp mën nañ leen a boole façon naan yëpp bu ko defee kenn ku ci nekk nag la lay faj di lu aju ci yow docteur bi mooy seet nañ ci moom yu bari yoo xam ne day seet nit sant ko loo xam ne sant ko kee xool ci sant ko koo xam ne sant ko kee naka noonu itam seexul xaqiqa sëriñ bi nga xam ne moom nga jox say mbir mu di la faj ci xaqiqa yow malade bi bu fekkee ne werante woo woon ak moom dara xaqiqa bi ñu lay jaarale fekk sariya bi mooy li yonante bi indi woon nga xam ne moom sañ la ci wàññi dara boo ci wàññee dara wala nga yokk ci dara li ñu la garab bi nga xam ne moom la docteur bi jëriñ mooy sariya bi xaqiqa bi nag bi li nga xam ne moom la médecin bi di digal muy yow kenn ndax ku nekk xam na ne julli defe ko nam gëne woor defe ko nam gëne ak lépp du tee nit ki mën na julli na mu ware di woor na mu ware te defe ay bakkaar ak ñaaw def ak jikko yu bon li nga xam ne nag mooy xaqiqa moo lay wan na nga mën a jëfe ba dindi jikko yu bon yooyu yëpp dindi melo yu bon yooyu yëpp ndax dëgg la julli ci boppam ak woor ak prescription yi nga xam ne yonent bi indi na ko yëpp nit ku ci topp daf lay fóot waaye nag fóot moomu dafa aajo itam ak gunge maanaam ku la ko gën a mën a leer ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax muy misaal ni julli amee ahamiya ni mu amee maanaam ni mu itteele mu ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu leen fóot ca wala mu sangu ca juróomi yoon ndax dana amati ci ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel julli diggante julli boo julli day far lépp loo war a def sa diggante ak julli gay ñëwi ci kaw bu ko nit gisee na mu ko war a gisee ndax buñ seetee julli ci boppam daana ci génne xaq ak sharia ndax sharia lim lay wax maanaam fiq lim lay xamal ci julli lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam nga jàppe ko ci melo yi la ko digalee ndax ci sharia lim lay wax maanaam fiq lim lay xamal ci julli lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam nga jàppe ko ci melo yi la ko digalee taxaw kabar boo yëkkatee sa ñaari loxo nga xam ne nga la nga ne allahu akbar jàng fàtte ak saar rukkoo siggi sujjoot bam melaw julli yi mat nga sëlmal foofu sere a jeexal na ci la ca def yoonam ñëw ci waaye xaqiqa moo lay xamal ne boo kabaree dangaa armal mooy lan dugg ci béréb génn ci béréb léegi yaa nga ci bitti bi nga doxee ba dugg ci biir saal bi amee nga atteb saal bi léegi ameetoo atteb bitti kon nit ki bi mu kabaree wan na ne fase ne adduna ak li ci biir dootu ko xalaat xelam dootu ci dem dootu ko jëfandikoo dootu ko xool dootu ko itteewoo léegi mu ngi deeyaaleeg boromam mu teewlu ne yàlla ci boppam ak màggam googu mu ngi mel ne ku taxaw sëpp di ko seet di contrôler gisam yi mu fàttali ko taxawaayam ca saa yamal xiyam ci kanamu yàlla mu def ci xelam yëpp màggaayu yàlla googu tiit di jàng fatiha jàng saar def ci xelam ne moom kat alquran bi mu jàng yàlla suñu borom ci boppam moo koy njëkk a wax te ay waxam la du waxi keneen bu rukkoo mu wane ne mu ngi damm boppam mu ngi sëgg ci kanamu màggaayu yàlla bi bu këppee jéexam ci suuf moo di place bi gën a tedd ci moom muy kanam bi mu teg ko ci suuf du dara lu dul toroxlul yàlla wane ne man duma dara suuf si ci lañ ma bindante ci laa jëm wàcc fa def loolu sa xol ba sa xol siit sa cër yëpp màggaayu yàlla booy saxoo loolu leeri julli dana la dikkal bu leeri julli dikkee day màgg waxtu woo gënee di julli tey gën a matal julli ga leeri julli di màgg bu koor ñëwee tarbiyatul iraada mooy li ci jiitu léegi suñu borom mi ngi lay jàngal muñ ci koor boo maree bañ a naan xiis bañ a lekk maanaam noonu nga xeexeeg sa bakkan dañoo bëgg nga tàmm ko boo waree itam bul dal dina li ma rawoon ci lekk ak naan naa ko dabu da nga war a tàmm muñ googu ci lépp loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ci jullit bi bu saxoo lii day set jikko yu bon yi day set jikko yu bon nag ci ni nga ko mën a misaale mooy mbooloo moo xam ne kenn fopp feebaru ca kenn woppu ca kenn raggu ca kenn amu ca benn microbe wala maladie nga gaana wala nga sibi ràmm bëgg a jaxasoo ñoom duñ ko nangu naka noonu mun la dugg mukk ci biir yàlla yi te jikko ju bon des ci sa xol julli ak woor ak mboolem bi lislaam santaane dana raxas jikko ji ci kaw booy jëfandikoo xaq mooy lenn li ci nekk la taxoon mu jóg nga xam ko di ko jëfe ànd ak teewlu ak sellal sa xol ci bépp jikko ju ñaaw bépp jikko ju bon ndax xëy na dana di ci yeneen question yi dama bañ mu gudd comme question yi dañ ko bëgg a liquider ci yeneen li la gën a doy na mu gën a gàtte nga jàpp ko moo di xaqiqa mënu la dem te sere addiwul ndax xaqiqa bi ni ma waxoon ci teewlu gi yi nga war a teew yëpp boo ko teewloo te julliwoo yonent bi gis nga Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ne
sunu borom du nangu mukk jëf ji ñu jaarewul ci ñu yonent bi indee moom mi ñu yónni ne sunu borom kat nii la santaane ne nañ ko jëfale nii nga wàcc ko dem jëf sa jëfi bopp lu jëf je niru lu am maanaa sunu borom du ca sant te du la fay dara kon nag da ngay te itam gis boo ko gisee ci bitti te sellaloo ko itam du la jëriñ dara kon xaqiqa ak seree lenn mënu cee dem wàcc morom ma loolu rek laa lay tontu boobu laaj mbub sa laaju ñaareel moo topp ci bu njëkk bi waruma ko bàyyee tontu léegi waaye bëggoon naa am lu ko jiitu ndax am na yu ñu war a wax ba àggite moo di da ngay laaj ci la yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini lana tax sëñ Tuubaa wax ko du ma aventuré mbukk ne la sëñ Tuubaa day lii tax mu wax lii waaye dinaa la jox tegtal yu bari bu soobee yàlla li nga xam ne beneen jaam bu dul sëñ Tuubaa wala sëñ Tuubaa wax ko du la mën a wax lu ko weesu wala lu ko ëpp njëriñ ci yow ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini bu ñu tàmbalee ci lu ñu solo ndax sayidina Abubakar nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji dañ koo tëral ci toxal maanaam da nga naan yonent bi nee na jibril nee na suñu borom nee na wala diw nee na yonent bi nee na waaye doo seet lu jub ci sa xel ak lu mu rafet rafet nga ne nii la ñu loolu nag ñu bàyyi ci xel tax nu tàmbalee ci ne jële naa ko jële ci moom ne sëñ Tuubaa ba mu jógee seet da di jaamu yàlla ba suñu borom wan ko yoolu jullit ñi ko jiitu ñëpp xeeti yoon ya ak nañu toll mu gis ne yoolu ñi xare woon Badar la ca gën a xemmem moo ca gën a rëy gën caa rafet gën caa mat gën caa xemmeemu mu laaj sunu boroom na mu koy amee mu ne ko wéy na julli mënatu la koo may jàng mënatu la koo may woor mënatu la koo may xamle nit mënatu la koo may jëf jenn tuyaab mënatu la koo may ndax wéy na ba mu naagu mu ne ko waaye danaa ko jaay moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgg mu ne ko waawaaw waaye ku dul yow jaar na ci laaj ko te ku ma ko ci wax da nga koo woon gannaaw ndax duñ la nattu wali nattu yonent lañ lay teg te bu ko sa bakkan attanul nga dee mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam mu limal ko yooyu am ko limal daañu ca lim doo dox ci say loxo doo gees sa gannaaw doo lekk ba suur doo tëdd ci lal nelaw doo toog waxtaan la la neex doo téen asamaan lim nañ ko ba muy yu bari boole la ak say noon samaaniye xijajin lu ñu xam ci lu bon yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sit bis boo nee lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo xam ne sa gëm wàññi ko na lu bon du ma récc sa gëm yem ci waaye danga lay alak ba mu ko waxee ba yoree na mu jeexe mu ne ko nangu naa ko teg ma ko ay dégloo ba sëñ Tuubaa xabee yan boobu yenu ko ba àggale ko fa mu ko war a àggale ñu limaale ko ci ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir ñoom rek la suñu borom ne lu leen neex def leen sañ leen ko te di leen wàññi dara ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi dañ leen lim ay catégorie ahlu saqifatu bi nañ leen ak ahlu daari nadwa waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñi yëpp seen gannaaw la ahlu bay'ati ridwaan soog a ñëw ahlu badrin ñoo ñu doon xare Badar nga xam ne bu dul woon ñoom l'islam du taxaw ulama yi dem nañ ba ne seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi puurit ñuy génne ci gémmiñu fas yi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal puurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu yéegal ko ci seen kaw illa yaqaada mu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini am na lu ci des waaye daana ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee yàlla question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi bala ngay àgg ci yàlla dee bi ci ne da nga ko mos waxuñu yonent ndax nubuwa moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit borom kas bu taxawoon fekk wali taxaw akub yonent bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nubuwa ga nekk ci biir waaye wali bi nga xam ne kenn fat xoogu ko bu ko xoolee day mel na jëmmi nit ñi rek loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale maanaam disposition yi xam nu ma ko mën a waxee ci wolof waaye fatxu gi day liggéey ba am ko yonent nag luñ ko tabaxaale la
mën nañ koo rey waaye kenn mënu ko see dindi moo tax ñu ne yonent du yàqule wali yi nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon jëmm jooji muy waliyu wala muy siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mën si doon judduwul àgg ci yàlla am na lu ko dese li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam yoon woowu lañ wax ne ñeenti dee ngi fi deegu bulo deegu wert gu weex gu ñuul gu xonq nit ki dana dem ba deegu njëkk gi mooy bokkatu li nit ñi dara bokkul lu ñuy yëg bokkul nit ñi lu ñuy yëg bokkul nit ñi lu ñuy gis bokkul nit ñi lu ko neex bokkul nit ñi lu ko intéressé Sayyidina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarif lan mooy aarif billahi nit ki xam yàlla bu dafa ne kaana huna fa dahaba mu ngi woon fii dem na ñu dellu ko laaj mu ne kaa'inun baa'inun maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi ñu di ko gis mu amee bopp ak loxo ci tànk du wute nit ñi dara ci saahir waaye biiram jotewul ci nit ñi dara la ñu bëgg ko la ñuy wutu ko la ñuy gisu ko la ñuy seetu ko kooku mooy borom deegu njëkk gi deewu ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari deewu ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññi xam ne lenn dong la xool ci adduna mooy yërmande yàlla ak ngërëmam leneen du ko gis dégg ko ñetteel mooy duutu yëgati métit am na ci aarifuna billaahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi waaye ku ñàkk fit la woon doom bi ko xam ne docteur bi na nga nekk ba mu kabar di julli waxtu muy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy dula yëpp nit ki balaa àgg ci yàlla dana dem ba mbindeef yëpp mel ne amuñu buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko buñ bokkoon ñoom ñëpp wan ko gannaaw buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ yooyu la yemale képp dara du ko itteel lu dul ngërëmal yàlla dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boromam dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal xiyaam ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki li muy jihaareeg bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom ba mu melowoo ko ba nga xam ne daanaka duutu nit kooku mooy deegu nga xam ne moom matale mooy bi ñuy tudde al mawtul azraq mooy deegu bula gi moo mujj ci dee yi dara ci àdduna ameetul dara ak sidna Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ lu mu woon res boppam la woon ragal gi mu ragal yàlla njàqare li mu dëkkee jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu boromam tàngaay yi muy jur ci biiram ñoral res bi muy dund buy wax muy xeeñ buy noyyi muy xeeñ kooka moo tax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamsi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi tey dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakrin dee googu sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina yoon wa mu jaaroon la aarifuuna billahi yi jaar faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu yoon wi nag bu nu seetee dee yi daan na ñeent bu nu seetee maanaam xadaraat yi daan na ñett ndax diggante muhaadara ak mukaasifaat musaahada waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi xëy na daanu ca àgg am na question yoo xam ne dana war a indi loolu danañ tudd maqama yi demee ni ki wusul fana baqa tamkin musaahada daan waxtaane benn bu ci nekk jaam bi na muy def ba àgg ca bu fa tolloo lan mooy ay meloom bu fa jógee fu muy jëm ba fa àgg waaye yem ci bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé Cheikh Ahmadou Bamba ci biir wàllu yi bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn ñu dem ci beneen laaj kun ci Cheikh Ahmadou Bamba ne jox nañ ko kun kenn mësul a solo kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixul islam ci taal Tabuk keroog ci Tabuk metti na metti goo xam ne xam ngeen Arabie Saoudite ni mu tàngee di désert ay montagne jamonoy tàngaay amuñu yóbbal bu doy amuñu ndox mu doy fa ñu jëm sori
sallallahu alayhi wa sallam ne ndigal suñu borom dikk na jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk warwaay yi doyul amoon na sax ñoo xam ne kenn ci sàkkwul ci seenu gëm te des nañu gannaaw maanaam demuñu ndax metti waay ku mel ne Kaab ibnu Malik Hilaal ibnu Rabia Umayya ibnu Rabia Hilaal ibnu Umayya ñooñu ñooy ñett ñi alquran di wax wa ala salati laqad taaba ala nabi wal muhajirin alladhina tabu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigh qulub fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim wa ala salati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatubu inna Allaha tawwabur rahim bi nga xamee ne ñi gën a déer gëm ñëpp dem nañu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam seetlu na Sayyidina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu màgg bi ak ne suñ boroom dana mere ab diir ñi des gannaaw ñu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon mu ne ko kun Aba Zarrin mu daal di nekk sidna Abu Zar foofu la kun commencé feeñ kun nag ci àdduna la ñu ne kenn mësula solo fu ñu ko joxee jënn jëmm ji dul doomu aadama maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ko doon jox nañ ko ahlul jannati waa ajana ñoom ñëpp kun la ñuy amee luñ nen na nekk loola nekk loolu mooy kun nag am na question yu ñëw du ma ko fàtte bu soobee yàlla daan waxtaan ba ci kun diggante kaafam ak noonam ak jaam bi nga xam ne moo am droit ci di xaar kun ñëwal ko ci ñaareelu question ba tey mu may laaj Iblis na mu demee xam nañ ne am na ay xista yu bari yoo xam ne dañu wax ne Iblis jinne la woon inna Iblisa kaana minal jinni fasaqa min rabbi afattaxizuunahu wa zurriyyatahu awliyaa Iblis daañu di nettali yenn xista yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat ñi dañ jàpp nañ ko amoon mais malaayika yi am na ci béréb bi suñu borom yi yoo xam ne ay jinne ko dëkkee woon ba fa malaayika yi ñëwee xatal jinne yi ñu daw benn bis ñu fekk leen ci benn pàcc ñu daw wacc fa xale bu jigéen bu ndaw ñu for ko ñu koy garde gannaaw seytaane la su jekkee ba ñu nekk ci seen waxtu yi ñu nekk ci extase yi ñuy jaamoo daan dem ci malaayika yi seen xeetu jaamu ni mu demee ak xeeti jaamu yi doomu aadama ci fu ñu demee ci wa innaka la ala xuluqin azimin jooju sëñ Tuubaa tënkee muqaddimatul amdah ñu ne naka jànq soosu bu mu demee ba nekk mag nekk jànq boo xamee ne rek dem na bay jéem a yàqal malaayika est-ce que malaayika seytaane mën na koo yàqal wala déet ndax ab yonent malaayika war na mën na koo yàqal wala déet daanu ci dem bu dikkee dal di ñoriku ñu won ko gannaaw dem ba ñu jàmbat ko ñu digal leen nañu fab gilim ci safara ñu wax ko ci bu ko defatee ñooñu suñ ko defee la ëmbee muy Iblis ci wax ñooñu nee naa leen xesta boobu am nañu ko dëggal am nañu ko def muy xuraafat lu ci mën di am Iblis am na jàmb moom borom bind la dooleel ko nettali xistaam ak aadama nee ñu nekk na sangub malaayika yi waxuma malaayika yëpp ndax malaayika yi am na alaaluuna lu tuddi alaaluuna mooy ñi nga xam ne kenn digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama alaaluuna min al malaayikati wal afraad min al bashari xaarijuuna an daairati al qutbi al xawsi ñooñu suñu borom digalu leen woon ñu war a sujjóot ci aadama waaye malaayika yi doon ci suuf ñoom lañ digaloon ñu war a sujjóot ci aadama Iblis nekkoon seen kilifa mas na jàng ci lawhul mahfuus ne suñu borom dana digle ji buñ demee ba mu yàgg loo xam dana am jaam bu ko weddi bu ko bañ a def bu keroogee jaam boobu suñu borom dana génne dana ko far ci diiwaanu malaayika yi dana ko yóbbu safara muy kilifa ak way texee bi ñëpp moom ci boppam mu dal ne lii mënula am suñu borom ni mu mel mënula digal kenn nga bañ koo def ba ñu tabaxee aadama alayhi salaatu wasalaam suñu borom digal Iblis na ci sujjóot Iblis bañ ne ndax moom ci safara lañ ko bind ñooñu ma ngay genn ko bindu ci safara googale woon ñeneen ñi wax leneen safara dafa leer te ba nit dafa ñuul aadama ñu ngi ko bind ci ban te Iblis jàppoon ne kaw suuf si booba moo ci gëm ndax mooy jiite malaayka yëpp te mënuloo def benn sibra ci kaw suuf fu mu ci jootul mu ne itam mu ngi seet ba xam li ñu waxoon li ñu bindoo gisoon ci lawhul mahfuus ne dana am ku bañ bu suñu borom diglee ndax dana am wala déet ñu di ko romb di sujjóot ba mu des moom ñu daal di ko tëgër ba jëfu yow na da nga dul sujjóot foofu nag rëy jàpp ko mu daal di ne moom moo bañ suñu borom laaj ko mu ne moom moo gën aadama Iblis nag booba la daal def moom taxaddi maanaam mu sànni défi suñu borom la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajid aktharahum shaakirina mu ne suñu borom yow de maa woyta nii yow de dawloo nga ma
génn nga ma ci ñu baax dugal nga ma ci lu bon def nga ma may aji texee di def nga ma may nit may jaamu lëndëm boo xam ne dafa dëkk ci lëndëm jóge ci lëndëm jëm ci lëndëm waaye sa jaam ñi day danaa taxaw galandu ci sa yoon wi nga xam ne ci la sa sopp yi war a jaar ba mucc danaa ca galandu kenn du fa jaar danaa leen dikk te jóge leen ci seen kanam ak seen gannaaw danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ te bu soobee yàlla danaa far ak cant ci seen i xol suñu borom ne ko dal di ñaan suñu borom ne ko na ma may kattan suñu borom kattanal ko mu mën a daw waayu dereti doomu aadama mën a daw diggante yàppam ak deretam loola la fexe ba génne aadama àjjana suñu borom nag ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaam ñi nga xam ne sama dëgg jaam lañu maa leen tànn daw man ci ñoom nag dara te lii fistala yu bare yu ci nekk waaye am na question yu intéressant ma wax leen rek ne Iblis am na ñaan na suñu borom nag ne ko na ko yéexee ba ñuy dekki suñu borom ne ko déedéet ndax bu boobaa dee day jeex waaye danaa la may ba ñu ëpp buuf te ñu ëppug ñaar maanaam rek feeg doomu aadama ngi dox ci kaw adduna Iblis a ngi dund mën a soppiku fanweeri milliards yi jëmm yoo xam ne di ci nekk ngay yàq daañu wax sax ne suñu borom daf koo jox payum góor ak moom jigéen fu mu toll di booloo di jur ay milliards ak milliards suñu borom daal daf ko kattanal li gën a gàtt kattan goo xam ne jenn doomu aadama jumul lott nga ci mucc ko bu yàlla doxul seen diggante yaa ngi ko gis ba tey moom ci question boobu mi ngi laaj l'âme bachérique et l'âme angélique xam ne ange malaaka daañu wax ne Sëñ Tuubaa bind ne ko malaayika yi suñu borom daf leen bind ci leeram amuñu dara lu la dem du ñu lekk du ñu naan amul dara lu neex ci ñoom lu dul jaamu seen borom wuute nañu doomu aadama yi ndax doomu aadama maanaam synthèse la maanaam mesure la lépp lu yàlla bind daf caa sàkk def ci doomu aadama sàkk ca ci biir doomu aadama lu représenté loolee malaaka maanaam lu basit la amul ay xaaj leen dong la ndax ruux ci boppam bi ñu laajee Imaamul Xasaali lan mooy ruux dafa ne kenn sañu cee waxtaan ndax loo xam ne digaluñu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu firi ko mu expliqué ko beneen jaam sañu cee wax ba ñu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ruux dafa ne alquran dafa ne ko yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi ñu ngi la laaj ruux ne leen ruux ci mbir yàlla yi la bokk maanaam min aalamil amri bokkul ci aalamul xalqi suñu borom bi nga xamee ne gaa ñi ngi laaj sax ñoom ñu ngi laajoon du ruux bi nga xam ne mooy esprit maanaam nafsul naataqa ñu ngi laajoon nafsul xayawaaniya nafsul xayawaaniya maanaam le souffle vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne comme masalan buñu delloo ci kitaabu nafsi wa tasfiya fa iza sawaytu wa nafaxtu fihi min ruuhi ci suñu borom bi muy bind aadama ak bi muy bind bépp nit tasfiya mooy tëral plan maanaam takk jëmm ji suñu borom moo bind jaam ñi mu ñëw ci kaw suuf alxuraan ci gën ulama yi posé nañu question alxuraan maxluuqun mu'tazili yi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté ñoo ne alxuraan mbindeef la waaye alxuraan du mbindeef melo la ci melo yàlla yi kon nag alxuraan yàlla la kon bi ñëw ci kaw suuf alxuraan moo ci gën ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñu borom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko mooy waxi suñu borom bi nga xam ne ci sifaatul qadima la nga xam ne xadasaan yi du rot ci kawam loolu mooy wax yàlla dëgg waaye waxi arab bi daf noo tegtal wax jooja pour ñooñu téere bii baat yi ñuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit sallallahu alayhi wa sallam ko gën a tedd waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax nga xam ne moo taxaw ci jëmm suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ga moo gën tedd lépp ndax mooy melaw suñu borom ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet ba ci baati arab yi ci boppam ak xaraf yi yëpp luy wax di ci alquran ci melaw yàlla la ndax boo seetee ne waxi arab bi dafa sofi bi ñu sofi du dara ci ndax wax suñu borom ci boppam amul démb ak tey ëllëg yëpp a yemandoo ci moom amul maadi ak xaadir ak mustaqbal maanaam amul passé ak présent ak futur kon ñëpp a yemandoo ci moom pour muy wax maanaam yi ñëw ci alquran te jaam ñam koy waxanteel ñëwaguñu du dara lu mën a nekk la li ci gën a gàtt daal bu mu ne alquran waxi ci borom la alquran la gën a tedd ci lépp lu ci kaw suuf lépp lu ñu bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd kaaba gi jànn la ci kaw suuf
lu am ormalité ci lislaam ñu jëm ne ci taxsis bi ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko bu ne xabaatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab dañ tuba nee na ëllëg bu ñuy xisaab bu ñuy fayante denc naa yàlla muy sama jëf wa rasula denc naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf wal kitab denc naa alquran muy sama jëf bu ko rogee bu ñuy tees jëf ñii laay teg ci sama balance yi mustaxniyan an il xisaabi kenn du ma xisaab ak dégloo lillahi wa rasuli mustaxniyan an il xisaabi la wax nee na kon ma doyloo leen walis xisaab dafa ne woon muhammadun jinnati an il xisaabi gadan wa jannati fi jinaanin waasi'illahi bu ne li gën a màgg ci jëf waxoon nañ sànq jëfu ahli badrin bu ñu dee tudd nga ne dal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ma doon wax mais seen piiri ci jëriñu fas la ñu peeseeg gis wàllu yu kamaal mu wat ko gaañu tedd ñoo ñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di Badar teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kenn coono ye ba bi si sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak sidna Abu Bakrin ba ba mu ci jógee sidna Omar ba nañuy jeex te Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida gi ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wasallam sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla moom xasida googu bu boolee loolu boolee ne suñu borom may na ko alquran man la tamit quran tam ni tamit la wax bu ne suñu borom topp na ma ba ma gënal ko ñëpp mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu topp ma ba ma gënal ko ñëpp mu def yonent yëpp ñu topp ma ba ma gënal leen ñëpp mu def malaayika yëpp ñu topp ma ba ma gënal leen ñëpp mu ne suñu borom digal na sallallahu alayhi wasallam ci sama dund maanaam sama dund ndegum rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa umri ila al jinani aidu mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam di jihaar te genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ne ko ak yi ñu jihaar gannaawam lépp te genn xasida taxaw na taxawaayam nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la bu dul suñu borom rek wa li qaada sirran gaaba an xayrihi al-mu'in ku dul suñu borom tabaraka wa taala na la mu ne suñu borom ci kaw bëgg gi ma bëgg ñu ko waxee ci jaawartu xubban wala ilaha illa allahu axfaal yasirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu nee na moom wasaane lii silqi dal suñu borom daf koo ñëwal ca xadim booba jiitu na la kenn di ñëw ndax buñ seetee jaam bu nekk imam Malik radiallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañuy seet lañ ca mën a jàpp ñu jàpp ko la ca def ñu teg ko fee benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg benn li imam Malik waxee loolu jëmm ne yaquulu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi bilaadu القلب من يسي لليوم قد سلم من كل ريب وبالرحمن قد علما لا زلت أبغي رضا من قدم الفضلاء منه الفضائل والتقريب والكرما قد زال ريب فؤادي ومحى درني كبائري قد محاها من محى لمما نومي عبادة رب لا شريك له قلبي دبر آية توري في الحكمة يا أحمد بامب بام سل دفا دايو سل يم سن borom ñangal ko ci lepp lu dul ngërëmam dafa ne suñu borom ñongal na ma ci lépp lu dul ngërëmam waxul ne ñongal na ma ci lépp lu dul noona waxul ne ñongal na ma ci seytaane waxul dafa koo ñongal ci lépp lu dul ngërëmam kon léppam lu mu def ngërëmal yàlla la bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci moo di jëf yi nit ñuy jëf ci aada muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yëpp ay jaamu yàlla la woon ci moom lépp lu mu def bu koy wàññi benn mu ne liimaan l'islam lihsaan wala mu wàññe ko juróomi ponk ci l'islam yi wala mu wàññe ko ñi nga xam ne ñoo yor aras ya Ahmadou Bamba di jëriñ jaami yàlla yi ba jëriñ jaam ñi tedd ñooñu àndoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam
ba mu nekk leen benn magasin bi mu nekk ci géej gi bi ñu ko mësoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga def leen a jënkal ci ñi di ko soxare di ko xiise di ko xër li ñuy tox di ko tuur tàngal ak lépp li ñuy def